ni jigéenu Sénégal yu bari maa ngi taamu meewu l'écran ndax nag mooy garanti meewu nag piir bu am juróom-ñetti ferñeent. L'écran firnde mbëggeel bi gën a wóor. sama liggéey bés bu nekk mooy toppatoo nit yi maa ngi def li ma mën ndax wérgu yaram dafa am solo maa ngi dox ci li gën tamit ngir toppatoo sama njaboot ni jigéenu Sénégal yu bari maa ngi taamu meewu l'écran bés bu nekk ndax nag mooy garanti meewu nag piir bu am juróom-ñetti ferñeent li gën ci sama wérgu yaramu njaboot te seen wérgu yaram amul njëkk def li gën rekk moo am solo te taamu meewu l'écran moo am solo. L'écran firnde mbëggeel bi gën a wóor. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fañ leen daan nuyoo waxtu wañ leen daan nuyoo muy altine bu nekk à partir de 22h ci seen émission arène sénégalaise miin ngeen heure bi miin ngeen waxtu bu ngeen gisee billboard boobu nag xam ni am nañu gan ndaxte émission bi émission la bu nga xam ni ci internet bi ak ci biir itamit télévision bi muy en direct ñi koy seetaan bari na ñi koy bëggee bari na tey mun nañu wax ni c'est la meilleure émission de lutte ci territoire Sénégal bi ci jamono yi ñu toll ndaxte ay ndaanaan lañ fi dalal di fi waxtaane lépp lu jëm ci làmb ñi ñu gane si nag mooy l'écran du gan ci làmb du guléet mu ñëw ci làmb ndax yàgg nañu jël seen alal di ko dugal ci làmb di sponsoriser di accompagner promoteurs yi ci seen wàllu liggéey loolu nag bu ko nit dee def tey yeewoo ci réew mi tey doomi réew mi di jël doomi réew mi ñuy liggéey ca usine ba bu ñëwee ni émission bi nga xam ne làmb ji nekk suñu sport national moom lay véhiculer moom lay dawal damay ñëw sponsoriser du ñu mën li ko dalal jàmm te xam ne nag fii mu ñëw nag kër la gu nga xam ne ku fi ñëw doo ko réccu ndax la nga diggante ak commercial loolu yéen la waaye mën a ngañ dompat ci sot la bokk dinañu sot ba nga xam ne sot nañu waaye nag alaaji ngañ balaa ñuy ñëw ci gan gi rek tiis dafa dal ci axlu làmb ndax góor gi Alioune Diop di entraîneur principal bu Lansar moom moo génn àdduna ñu koy jaale waa Lansar yépp di ko jaale xale yépp yi nga xam ne tàggat na leen def ci ñoom xam-xam jël expérience am jagleel ko xale yi ànd ci ak Max Mbargane ñu koy jaale Max di ko jaale waa Caaro yépp rawatina écurie Lansar alaaji ngay jërëjëf Alaaji Malick di la nuyu bu baax di la ndokkeel comme ni ñu ko daan defee rek ci émission bi ci taxawaay bi ak gëstu bi am na solo lool di nuyu nag téléspectateurs yëpp ñu jàkkaar lool di leen ziar di ñaan yàlla dolli jàmm ci réew mi feebar bi nga xam ne moo taxaw ci réew mi it wër àdduna yàlla suturaal ñu ba mu gën a dellu ginnaaw ndax ku ne xam ne làmb ji nga xam ne ci la ñu ne ci li ko gàllankoor la bokk te combat yi taxaw na te combat yi taxaw ren daaw amuñu ko sax waaye gis nga sunu borom combat yi taxaw na waaye gàllankoor a ngi taxaw waaye nag ñi ngi wut solution ginnaaw loolu tamit ni nga ubbee am na solo l'écran du ganuk làmb dëgg la du ganu benn ndékki nag waaw du ganu ndékki de cey loolu du ganu ngénte du ganu ku bëgg loo xam ne lii dafay jëm ci lépp loo xam ne lii dañ koy jëfandikoo l'écran ci gën wax nga dëgg digaale na jox commercial waaye bàkk nañu njaag de ndax duñu waxantu ndax lu ñu waxantu duñu waxantu dëgg la l'écran nag ñëw na ci moment bi mu war a ñëwee ndax xam naa ne ki nga xam ne moo ko fi teewal bàyyi na santam léegi da ngay dégg Habib l'écran waaw Habib l'écran amatul tur ku ne xam na ne Habib boo nee Habib l'écran rek dafa siiw ci Sénégal léegi ba siiw ci Afrique léegi waa Gambie xam nañ ci dara ñu ngi seetaan dëgg la kon ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ni nga ko waxee daal ci njëlbeen bi bàkk nañu njàkk ndaxte nag l'écran yi tamit dafa neex a présenté
ndax taaram ak ay couleuram waaye tamit dafa nekk meew bu nga xamante ni Alaaji Ngañ juróom-ñetti ferñeent ñoo ci nekk muy juróom-ñetti vitamine am calcium am protéine baax ci mag baax ci xale baax ci góor baax ci jigéen. est-ce que xam nga bi gën a baax ci mag. xam nga ko. am na bu nga xamante ni nii moom mooy maanaam l'écran bi ñu tuddee entier te mu nekk ndox mi. 0%. 0%. am na 0% poudre. am na 0% poudre bu nga xamante ni ñi am diabète. ok te seen taux de sucre di yéeg dañ leen a sóoraale ci l'écran. très bien. buñ la teree meew. xewuñ kenn. moom boobu reyut kenn yokkulul kenn suukaram bu dee nag da ngaa mel ni man bëgg meew mu far meew mu écrémé boobu yi tamit moo ci baax kon tey bu ñu amee borom juróom-ñetti vitamines yi mu ñëw ci émission bi ci waxtu wi dañ koy dérouler tapis rouge dalal ko jàmm wax nga ko santam kenn xamu ko Habib l'écran rek la ñuy wax muy tamit doomu séeréer di doomu saafeen comme man bu nekkul woon tey promoteur wala boog bu nekkul woon tey ku nga xam ne dafa nekk ci usine papaam di ca liggéey bu muy liggéey mun na am mu doon mbëru làmb bu ko bëgg la. ndax ñun dañ koo foye ci ndaw bu nekkul mbëru làmb yi tamit dem na ba virus bi dugg ko nekkatul rek ku nga xam ni dafay ñëw di promouvoir l'écran yam ci mais moom tamit day tëgg làmb kon yaakaar naa ni ki ñu dalal war nañ ko dalal mu nekk suñu premier invité Habib ñi ngi lay nuyu di la wax dalal jàmm ndaxte fii nag doo fi jommi ndax boo jàkkaarloog Alaaji Ngañ jàkkaarloog man mii xam nga ñu xam nañ la miin nga ñu miin nañ la yàgg nañoo jëf leen ci biir làmb kon bienvenue chez nous. alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. di leen nuyu yéen ñi ma fekk ci plateau bi. di kontaan bu baax a baax ci waa kër gi ndax niñ ma dalale. di nuyu ñi nga xamante ne ñooy caméraman yi. ak réalisateurs yi ñoom ñëpp. parce que bi ma duggee fii gars yi ndekete yàgg nañ ma xam. waaw. fii nag mu nekk kër gu ma neex. donc dama ñëw rek sentir fi sama bopp. donc di profito di nuyu waa Sénégal yëpp. di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. di leen ñaan rek ñu dolli ñaani Malick. ndax mun naa wax ne man tey jii su ma yeggee fii. ñaan yi ñoo ma téye ñaan yi ñoo ma yeggee fii. man ndax lépp lu ma munte am ci àdduna rek dama koy delloowaat ci kilifa yi. kilifa diini ak kilifa aada yi. dëgg la lépp lu ma yàlla may tamit dama koy sante yàlla waaye dama naan kilifa yi ñoo ma ñaanal. waa Sénégal ñoo ma ñaanal àdduna ñoo ma ñaanal. ndax man damay toog di ndamoo ne man aw ma sens interdit fenn fu ma dem mun naa fa bokk. ci lu mu mënte doon nag. dëgg la di profito aussi di masawu waa Sénégal yëpp. ak waa Afrique waa àdduna ci li nga xamante ne mooy mbas mi. di ñaan yàlla rek yàlla nañ ko yàlla gaaw a teggil. amiin di nuyu sama patron di nuyu waa l'écran yëpp. di ko wax ne moom de gàcce ngaalaama. ndax kontaan naa ci moom. ndax mooy patron boo xamante ne tey jii lépp lu Sénégal dugg. ba ci mbas mi sax dugal na ci bopp. dugal na ci loxoom jënd ay appareils yu bari joxe ko hôpital Fann. jënd ay masques yu bari bii ci la bokk di ko distribuer fu nekk. kon donc kooku aussi mun naa wax ne dafa bokk ci réew mi. mu gëm ne dafa bokk ci réew mi di ci ut alal waaye tamit nag di jàppale ñi nga xamante ne ñoo jàpp ci yëf yi. ndax l'écran bu yeggee fii tey mun naa wax ne waa Sénégal ñoo ko fi yeggee mun naa wax ne. kilifa yi ñoo ciy ñaan ndax produit yi neex na produit yi baax na taxul mu dem ndax nit ñi bu ñu la jàppalee nga soog a mën a dem te waa askanu Sénégal aussi dañ cey jàpp ñu xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom ñu xam ne l'écran ñoom ñoo ko moom ñu téyel ko seeni bopp donc moo tax man damay jëlaat lépp gërëm bi yëpp di ko tegaat ci loxol Sénégal yëpp buñ ko ñamoon mu naqari yi tamit duñ ca dëkk de waaw loolu am na dañ cee ñam nag mu neex ñu gis ci suñu bopp rek waaw gis ci seen bopp gis dégg naa la léegi ngay tooñ gars yi ni leen comme l'écran dugg na fi dama leen di photo fii ak ñetti weer ma photo waat leen ñu xool ñaari photo yi avant et après waaw parce que bi ma ñëwee fii gis naa ne sa caméraman yi dañoo xaw a yooy ci man donc bu ma leen photo tey ñu may leen fi ak 1 mois parce que saa yu ma ñëwee meew bi dañ ciy naan ba doyal di ci sangoo di ci jàpp yaakaar naa ne bu ma fi ñëwaatee wala fi ak 1 mois
seen lex yi dina génn. lex yi dañ génn am na ñoo xam ne sax dañuy yaakaar ne seen salaire la ñuy yokk. alors choix bi nga choisir aussi parce que émission bi lamb la. l'écran bu ko neexoon dem ci yeneen émission yi mais da nga xool suñu grille de programme émission bi ñuy animé man ak El Hadj Ngagne mooy arène sénégalaise doy la nga ni foofu laa bëgg a dugal sama produit pourquoi le choix. waaw pourquoi le choix Malick man juumuma ndax man su ma ñëwee sponsoriser sa émission daf ma war. benn ñun ñoo bokk. ci yaay. ndax man séeréer saafee ni yow ñoo ma yar. sama papa mooy naar. donc bu ma gisee Malick ak père wax dëgg si yàlla ngeen nekk bibliothèque ci làmb. donc su ma ci dugalee sama sponsoring du yàq. te yaakaar naa ne ñun ñoo leen mën a jàppale. dëgg la may profité nag di woo yeneen sponsors yi nga xam ne du ñu meew nañu ñëw na xumb. du ñu meew de. non kay du fi dugaat moom. waaw ñi nga xam ne du ñu meew. meew bi moom nañu ñëw jàpp ci émission bi ñu xam ne émission yi am nañu solo trop. ndax sponsor mooy doxal àdduna. dëgg la ndax bu ñu ñëwee dugal fii sponsor. et alors émission bi dafay gën a naat émission bi dafay gën a neex. ndax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër gi aussi ñi leen di fay. xaalis boobu mun nañ li ci di leen fay. kon donc maa ngi woo sponsor ñu ñëw ci émission arène sénégalaise ñu ñëw jàpp ci. ni ma ci jàppee. ni nga ci jàppee alors ni nga ci jàppee yamoo rek yéen l'écran ci ñëw sponsorisé daaw da nga amoon yéene wu tëgg làmb ci jàppandalu également sa patron di sa kilifa. parce que bu ñu xoolee Sococim Serigne Ndiaye bu Fass yaa ko taxawal. Alaaji Ngagne combat bu doy waar. promoteur la. waaw l'écran. waaw. baax na Ndandi Fall ak Dame Sène moom moo ko taxawal. waaw. lu waral nga boole sponsoring ak nekk promoteur. voilà parce que dama gis ne. man Habib dama gëm sama bopp déjà. gëm ne kilifa yi ñu ngi may ñaanal. am foo xamante ne bëgg naa fa yegg. ba ñi ñuy tudd seen tur fii ci Sénégal bu ñu tuddee juróomeel bi dinañ ci tegaale Habib. ma ne man làmb ni ma ko bëggee sama patron demoon na ba commencé xaadi ci làmb. ndax histoire yi ci doon am. coow yi ci doon am. mu ne man de wax dëgg si yàlla man est-ce que du ma génn ma ne ko déedéet. ndax sponsoring bi ngay dugal ci làmb ji. patron bi ñu ngi koy nuyu Mahmoud ak Iko. Mahmoud Iko ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di leen xamal ni daal fii ngeen dugg fii la. waaw donc mu nekk loo xamante ne aussi bi ñuy jàppalee làmb ñu gis ne làmb des fois dafay dem a dem ba nit ñi dañ ciy découragé ndax xeex yi ci doon am histoire yi ci doon am non violence yi ci doon am donc mu demoon ba xaw a ragal mu ne man produit bi ma yor pour ñëpp la. man rafetul aussi man may dugal sama xaalis ci sponsor yu làmb. et alors ñuy dégg ne violence am na fi wala xaañ nañ fi nit. wala gaañ nañ fi nit wala rey nañ fi nit. donc est-ce que du ñu def. coow lee bëri rek waaye làmb amul ma ne ko violence déedéet. donc ci loolu nag am promoteur yoo xam ne dañu doon ñëw man Habib ma leen di lijjantil sponsoring ci l'écran. donc des fois yow comme boo tëggee làmb boo xamante ne wóor na la ne bii làmb bu neex la. mun naa ci jël alal bu dul jeex. jàpp ci. et alors keneen bu gisee man jàppale naa la ci loolu. mu bëgg bu fekkee ne làmb ba mu tëgg alors méngowoon ak la ma bëgg. wala fekk sponsor bi xaalis bi jeex parce que budget la. waaw. dans ce cas mun na meere Habib bu daje ak moom sax du ko nuyu. loolu mu nekk lu ma métti. ma ne man pourquoi pas man mi nga xam ne man yàgg naa ci làmb may jàppale làmb lu tax man munu ma nekk promoteur comme ñëpp. comme ñëpp waaw am nga ci. ci laa dem dagg sama licence. ne suma patron léegi man sponsoru l'écran xaalis bi budget bi. laa soxla du l'écran mooy tëgg mais Habib mooy tëgg. ba tey jii man am naa droit aussi dem feneen wuti fa sponsor mu ñëw jàpp ci làmb Habib. Habib mooy tëgg. Habib mooy tëgg. Habib moo tax kiiwu Habib sax mu ngi tudd Habib Farhat production. Farhat mooy sant bi. mais Sénégal ñu bëri xamuñu sant Habib. Habib l'écran parce que Habib l'écran la ñuy wax. Farhat yàgg na Sénégal. mi ngi noonu nag. Adnan Farhat moom. militaire jaraaf waaw mi ngi noonu. ñooñu suñu cousin la. seetaan naa ko ba tey. voilà waaw Farhat moom lu booy sunu nopp la. mi ngi noonu nag waaw yéen Sénégal. famille bu yàgg voilà famille bi yàgg na et puis ñu bëri xam nañ ko. donc mu nekk suñu famille ak famille ñoom Adnan. ñoom kese ñoo fi nekk fii au Sénégal. beaucoup fait pour voilà ma fare nag séeréer saafeen yi aussi ñoom ñoo ma yéegee fi ma yegg tey. xëy na ñii dañuy mattali. voilà donc loolu moo ma dugal ci làmb ma bëgg nag wax dëgg si yàlla bokk ci ñuy yëkkati làmb ci kaw. ndax làmb nee nañu mu ngi sooxe. dëgg la mu ngi sooxe. mais Covid bi ñëw gën ko yokk. Covid bi ñëw gën ko yokk. mbër yi yëg ko promoteurs yi yëg ko.
ba ci amateurs yi sax yëg nañ ko Yëg parce nañ que ko, voilà, yëg nañ chaque dimanche daan nañu daw di dem stade dindi stress. vraiment féexal mais suñu xol. xëy na lii dañu nattu namm- yàlla la alors sa ñaari affiche yooyu kañ nga ko bëgg a tëgg. ñaari affiche yi maa ngi doon xaar ci ñoom pour ñu jox ñu autorisation ne mun ngeen commencer làmb man loolu rek laay déglu Ndandi Fall Dame Sène Soko si yooyu Serigne daaw la Ndiaye. woon yooyu daaw la amoon woon naa mais am na journée yeneen daaw. yoo bëgg a taxawal mais à bien condition sûr que à condition làmb ji tijji. làmb ji foog làmb ji mu tijji ñaari Mais journée nga ko ñaari def wala yooyu- benn journée nga ko bëgg a def. ñaari journée la ok voilà ñaari journée la ok parce que dafa amoon benn problème bu ndaw ci diggante Nandi Fall ak Dame Sène waaw et parce que moom laa njëkk a taxawal que diggante Sokocim Sokocim ak Serigne Ndiaye. ak Serigne Ndiaye donc ñooñu boo leen déggee rek nga xam ne ñoo waroon nekk grand combat mais ñële dañoo bañ ma ne léegi kon bàyyil ma def ko deux nga journées séparé ko. ma séparé ko bu ma defee bi après man ma def te ñoom ñëpp jot nañu seen avance. ñoom ñëpp jot nañu seen avance lépp ci wut ba fi mu ne nii jàmmi dañuy xaar mbër yi rek. bés ne bés bii la Habib jàpp te ñoom ñu ngi préparé seen combat en tout cas loolu ñu ngi la ci encouragé Waaw. bu baax. day sponsorisé. ba pare day tëgg. waaw mais télé yi ñu ngi filmer di tëgg waaw mi ngi noonu loolu waaw. boo ko jàppee noonu rek boo du ko diis jàppee noonu rek. waaw doo télévision ci- yi maison de presse yi télé yi ñu ngi wuti licence di tëgg waaw waaw. bon am na ñoo xam ne sax peut-être yaakaaroon nañu ne l'écran mooy tëgg mais l'écran Habib tëggul tëggul làmb Habib mooy tëgg. Habib mooy tëgg làmb Habib mais Farhat l'écran da ko Habib jàppale. Farhat production mooy tëgg làmb l'écran jàppale. l'écran jàppale waaw ok comme ni muy jàppale yeneen. comme ni mu jàppalee ñëpp rek loolu leer na. voilà loolu te du teekat l'écran ku ñëw keneen ku ñëw mu jàppale la bien sûr ñëpp la fi Fa mu nekkal nekkoon ma nga fa ba léegi. promoteur yëpp la fi nekkal waaw voilà l'écran promoteur yëpp la fi nekkal l'écran Ñëpp la l'écran fi nekkal. Sénégal la du l'écran Habib de Habib da koo moomati. xëy na sax boo demee xëy na patron bi dala daan demal ci Habib waaw bul ma wax waxu l'écran demal ci moom waaye tamit du tee rek cër boobu jox na ma ko waaw ku ñëw ci man nag mun naa la ci sedd parce que man Habib bu ñëpp laa Habib bu Sénégal Habib bu Sénégal ndey ji seex la njaaxaanaay lay tëddee. Waaw. en tout cas ñi ngi koy remercier gis ngeen produit Oui. yi nga xam ne Oui. moom la indi tey jii muy bii nga xam ne mooy meew bu kii bi Habib jot mooy li ma brique ko. bi bii mooy brique entier bi bi waaw entier bi bii 50 moom centilitres la waaw sedd neex boo ko defee ci cere mu dem bu tàngee waaw bu tàngee tamit Malick mën gis ko nga naan. bii boo ko seddalee ba mu sedd ci sa frigidaire nga bàyyi booy tëdd nga naan ko guddi gi waaw lu bëri nga crise cardiaque yàlla daf la ciy musal nooyi pour ngay naan lii di am xol buy metti Metti, waaw. wala sama fii day jam wala indigestion non wala xol buy tàkk da koy wàcce wala nga Waaw. yooyu yëpp da koy wàcce waaw waaw boo amee estomac ak moo ci gaaw polio bi ñuy respirer ak yooyu saxaar seeg pollution beeg saxaar seeg Naanal yooyu rek ak yow. poussière bi naanal rek Naanal poussière rek. bi guy waaw mu dara mujjee dàq sa- ko mu mujjee sa biir da ngay respirer ba la nu la ngeen di gis neexee. ci ruq bi nag xam naa Voilà. ni sama caméraman dina ma ko jox boobu yi tamit ñaar la mooy bi alaaji ngañ doon wax mooy ñi nga xam ni dañoo amee taux de sucre ñoom tam sóoraale nañ leen mooy bu verte bi ñu bind écrémé mi ngi Waaw. mi ngi nee ngeen di gis waaw boobu mooy bi nga xam ne moom 0% de matière grasse la matière amul grasse. graisse amul graisse. bi maanaam amul graisse et képp koo xamante ne par exemple da nga diabétique et mun nañ la conseiller boo fekkente ne dañ la tere meew lii bii du la wàññi dara Voilà. parce que amul graisse amul Malick. suukar donc Beneen li bi ci ci des des mooy mooy bu neex bi. dafay wàccee graisse aussi comme koo xamante ne dafa ponkal et alors amul jot pour dem entraînement Cholestérol mun yi. na jël boobu Cholestérol dafay yi. wàccee cholestérol mais ku koy jël man Habib du ma la conseiller pour nga dugg oto di voyager ndax daf lay dégraisser dafay daw sa biir après mën na daw sa biir waaw dafay daw sa biir après boo tukkiwul daal voilà mooy bu verte bi voilà da ngay gis sax après boo demee toilette ba pare da ngay gis ni mu niinee nga xam ne yow sa graisse bi mi ngi wàcc mi ngi wàcc mi ngi wàcc waaye def ngeen ko fu mu miin waaw Cheikh Ibra waaw niitaat ko mu wan la ni niitaat ko def ngeen ko fu mu miin alaaji Géej def na ko fu mu miin dafa bëri feem def ngeen ko mu miin leket waaw ci leket mais Waaw. wu miin leket waaw cëm waaw mais grand da nga am inspiration waaye meewu mi teg xam ngeen nga meew bu njëkk leket lañ ci teg xam ngeen ko place am soow ci leket la daan nekk ah teg ngeen ko fu mu waaw miin de. suñu mbokk pël yi yanu ko naan Teg- meew wala ñu ah naan soow teg ngeen ko fu mu miin de kosom bi foofu la daan ne yenu gamba ya waaw cosaan la sama gars yi merci beaucoup ci inspiration boobu beneen bi ci des nag moom tamit miin nga ko boobu mooy borom ndékki bi te dafa bokk ci li nga xam ne dafay maanaam féexal xol te day sedd xolu njaboot boo dajalee sa njaboot defal leen l'écran ñu dóor ci ba gàtt dañu lay bu ñu julee dañ lay ñaanal te nag ci Saint-Valentin bii ñu jëm nag c'est mooy meewu amour nag mooy meewu mooy meewu amour ba pare Malick am na lu ma war a kii tuuti rek mooy meewu sachet bu 100 francs bi dafa am boutique yow ñoo xam ne dañ koy jaayee 125 francs
yi exagéré parce que xam nañu ne Sénégal yépp ñu ngi daw di wuti l'écran kon donc ngal la prix conseiller bi 100 francs la nañu koy jaayee 100 francs parce que 20 grammes la parce que des fois nit woo ma ne ma Habib seen meew bi dafa tuuti mais meew bi du 25 grammes 20 grammes la 20 grammes 20 grammes 20 grammes la ñi ñuy gis ñuy def 25 grammes nañu xool bu ñu xoolee dinañu xam ne meew boobu du meewu nag il dafa pire te ki animal 100% animal dafa pire moo tax ngeen def 20 20 grammes gars yi de lu ne la ñuy def meew waaye bii moom waaw meew nag la waaw gars yi fi mu nekk nii ay ñàmbeek lu ne la ñuy jël di ko def waaw meew léegi boutiquier yi nañ ñu dimbali ñu def ko 100 francs 100 francs mooy ayca prix loolu mooy conseiller. prix conseiller merci beaucoup Habib ñu bàyyi la nga tàggoo balaa ñuy jël suñu deuxième invité en tout cas kontaan nañu ci sa ñëw kontaan ci ñëwu l'écran bi nga xam ne moo ñuy accompagner maintenant pendant plusieurs mois contrat bi ñaata weer la contrat bi 3 mois la. 3 pour le mois moment après ñu yokkaat yeneen 3 mois. waaw ba saison bi jeex saison bi jeex. ayca ñu yokkaat yeneen 10 ans. ayca incha allah. ndeysaan. donc man vraiment kontaan naa trop. Thiandoum maa ngi lay sant di la gërëm. merci wax dëgg si yàlla di gërëm sama papa bi. di ko ñaanal yàlla aussi mu yàgg fi lool. ndax bibliothèque la ci àdduna bi ci Sénégal. donc di nuyu waa Sénégal yëpp di leen jërëjëfal. di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso bi. ñi leen di ñaanal di leen wax ne ñun suñu xol ak suñu xalaat yëpp ñu ngi ci ñoom. yal na leen yàlla jàppale. maa ngi fay waaj sax dem. pour dem jàppale leen ci ay lekk ak naan ak yooyu. am na solo maa ngi koy ñaan yàlla nag ngeen ñaanal ma àggale loolu. dina yéene egg boobu incha allah. di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo feebar aussi yàlla fëgg seen bopp ba ñu wuyu ji seen i mbokk. ñu tane bu baax. di ñaanal mbër yi yëpp ñu xam ne lii nattu la rek. nañu gën a taxaw rek ñu xam ne bépp mbër fu mu mënte nekk bu mu bàyyi entraînement parce que yëf yi day jékki-jékki rek bettaate. bu kenn comme ñu ngi naan vaccin baa ngi ñëw. voilà donc à tout moment yëf yi mën na ñëw. mun na bul bàyyeeku waaw bul bàyyeeku. jërëjëf donc di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa l'écran di leen wax ne fi ngeen teg seen loxo foofu la fi ngeen teg seen tànk foofu la bu leen xuloo bu leen xeex yëf yi fii la yëf yi fii lay xoyomee ci Malick Thiandoum. te Sénégal moo ñu bëggal si seen bopp. fii lay fare. fii lay fare. fii lay far fuur fii far fuur la. far fuur la far fuur fees. waaw fii fii lay far fare la, fii lay fuure. waaw te fii lay séddee. fii lay neexee. fii lay fare. waaw fii lay fuure. di nuyu Mahmoud Merwe bu baax ak Iko sama frère bi nga xam ne mooy sama patron et di nuyu Séré Safeni yëpp di leen wax ne nañu ñaanal seen doom di wax ne maa ngi leen di xalaat bu baax a baax di nuyu sama frère BMC. wax ko ci Safeen may nañ la loolu. voilà kanjee mbokkaacin saafici weɓane mi ko kendu Habib mi ɗi corkiɗu bu baax mi kimdu aussi ɗu nambo kimin ni kewotingan émission ni en radio sénégalaise donc mi profite o mi kañi ɓi Safeen jen we ɓoɓci ina ne ɓe at gox cour saafi ɓe fini ha ɓe monsieur le maire ne in ceem ɓa tuf ko hat cour saafi ndax cour saafi wa sohle tuf ko ɓa tuf ko hat cour saafi e ɓe ke mbokacin saafi ci aussi weɓane kosay kino wise coronavirus ɓa ɓatat ndengduk ɓa ɓat ndengduk ɓa tokke maskaci e ndax kosayki weɗi soni ɓooɓi kosayki weɗi reehi ɗiyaɓ koci e wene nak inem haya ɓaate ɓe gan ini hande émission ni kon Malick merci beaucoup merci Habib et tout de suite la publicité balaa ñuy dellu si waat ndax nag émission bi léegi bu ñu demee ba ca biir dañuy ñeex publicité ànd ak l'écran. sama liggéey bés bu nekk mooy toppatoo nit yi maa ngi def li ma mën ndax wérgu yaram dafa am solo maa ngi dox ci li gën tamit ngir toppatoo sama njaboot ni jigéenu Sénégal yu bari maa ngi taamu meewu l'écran bés bu nekk ndax nag mooy garanti meewu nag piir bu am juróom-ñetti ferñeent li gën ci sama wérgu yaramu njaboot te seen wérgu yaram amul njëkk def li gën rekk moo am solo te taamu meewu l'écran moo am solo l'écran firnde mbëggeel bi gën a wóor. L'écran la plus belle preuve d'amour loolu la ñu koy teeroo daal di ñëw nag ci ñaareelu xaaj bi Alaaji Ngañ dañ ci dalal ku nga xam ne bi mu ñëwee ci làmb yàggul waaye lim ci def bëri na bu ko neexoon ni tamit ba mu ñëwee bëreet li gaa yi di def ci lu mag mu def ko ndax ndaw la liggéeyal na réewam liggéey na ci réewam lu nga xam ni permettre na ko combat bu dul combat jinne mu tëgg ko waaye ba mu nee bëreet nar a song ponkal yi dañ ko ni defal ndànk tepp moo gën yuret
mu ñëw ànd ak yar lool nag te li ko dugal ci làmb Alaaji Ngañ du wut xaalis làmb xaalis la cay def waaye wutu ko ci parce que yàlla may na ko tey teraanga ju nga xam ne mën na ci toog dundal ci njabootam te ju am benn problème waaye day ndongo daara di taalibe di tamit doomu banlieue doon dimbali xale yi ci bu ñu daan bëre ji mu ni nag la ngay jàngale la ngay maye nit jën jàngal ko mu napp balaa ma leen di soutenir ku nekk boo amee combat daw ñëw sama kër ma jël la ma am jox la naa leen tëgg benn yoon pour jàppale leen jàpp ci li nga xam ni moom la ñu bëgg ñoom di ko dunde muy làmb ba mu ne bëreeti tamit ñëw ci làmb bunt yu bari fëgg na ko waaye ba ma fekkee ci beneen télévision muy Sen TV maa ko ubbil samay loxo ubbil ko samay bunt dalal ko événement ma koy def en direct mu nekk ku yaru kenn du ko dégg ci dara waaye Alaaji Ngañ ci wàllu làmb combat yi mu tëgg yépp da ngay dem ba naan waa ji est-ce que amul butéelu secret bu muy suuy ci làmb ji ndax ni làmb ji feese day ëpp moo tëgg Armé ak Tafa Gueye numéro 2 moo tëgg Marlé Naaru Sogas moo tëgg Kéwél ak Ndongolo moo tëgg Kéwél ak Aliou Mané moo tëgg diggante Mbay Guy gi ak Laay Goote moo tëgg diggante Double Moteur ak Mam Balla moo tëgg diggante Lac Rose ak Moussa Ndoye moo tëgg diggante Gris 2 ak Boy Remarque moo tëgg diggante Cobra ak Malem Niani moo tëgg diggante Pape Thiam ak Caatu Yoff moo tëgg diggante Bébé Julde ak Caatu Yoff moo war a tëgg yi tamit diggante Jackson ak Naaru Sogas war a tëgg diggante Jaare 2 ak Mbaytin war a tëgg diggante Gris 2 ak Abdou Diouf waaye tamit Liis Njaago ak Caatu Yoff defe naa moom moo ko war a tëgg combat yooyu yëpp ci ñu invité tey tëgg na ko muy ku nga xam ne amaana bu nekkul woon tey ci ay business nekk ku nga xam ne tey mun nañu wax ne pourvoyeur d'emploi la parce que ndaw la waaye ñi muy employé bari na amaana mënoon na toog te daara jël sax di jàngal xale yi alxuraan waaye dafay nit ku nga xam ne li ko sonal mooy yërmande ji mu am ci xale yi mooy bëgg bu mu bëgg jàppale xale yi kooku nag Alaaji Ngañ mooy Dieye ñu koy nuyu président Dieye di ko dalal di ko tatagal di ko jox wàccuwaayam ni may wax léegi rek Habib ni ko boo jàkkaarloog ñaari jëmm yi doo jommi doo jaaxle ay yooyu boo jàkkaarloog sa jumeau parce que bu ma ko wax sa Dieye jumeau laa koy wax nga jàkkaarloog sa père Ngañ ñu war a seq waxtaanu làmb loolu yaakaar naa ni sa xel day dal kon bismillah ci ITV. asalaamaaleykum Malick maa ngi leen di nuyu waa ITV yëpp nag di nuyu waa Sénégal di nuyu waa làmb nga xam ne ñoo ko bokk métier bi di jiital ci nuyoo bi sama sëriñ sëñ Ahmad Mbàkke xalifa Gaawaan maa ngi nuyu bépp këru diine bu nekk Sénégal di nuyu ñëpp daal bàyyiwuma kenn maa di la nuyu comme li nga wax lépp rek su ma jàkkaarloog yow wala jàkkaarloog sama papa Ngañ Jaañ kii ku ma xam la dëgg la mooy père Ngañ maa ngi koy nuyu bu baax ay keroog lay wax ci yow lu nga xam ne sax man xaw ma waaw moom dafa ñoo yar moom suñu yar moom da see bokk xam suñu bari nag bàyyiwuñu benn côté mën naa li ngay lim yëpp ak li ngay wax bu ñu melee moom yàlla ak loxoom ci la bokk waaw ci côté bu ne lu baax lu ne duñu ko defal di ñu taxaw du ñu réer côté bu ne di ñu defal lu ne yow ku ne xam ne sama diggante ak yow sama simon nga sama nit nga bi ma ñëwee ci làmb yaa ma dalal ubbil ma bunt yi vraiment nga nekk ci télé boobu jàppale bu baax nag amul benn yoon boo xam ne tàngalu nga ma ci dara may nuyu staff Dieye production di ci jiital Abdoulaat di nuyu waa authentique bàyyiwuma ci kenn nuyu bépp promoteur làmb maa ngi leen di nuyu daal di nuyu waa Sénégal di nuyu nag waa Guédiawaye ga ma jógee maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sama papa Bay di Sey di nuyu waa Daaro waa Jaxaay waa Walidaan waa Gonaas xam nga waa Daaru Salaam bàyyiwuma kenn daal maa ngi nuyu ñëpp monsieur le maire Bay di Sey suma père la moom tamit nit ku baax yor tamit sama turandoo muy Thiandoum 2 Thiandoum 2 waaw Thiandoum 2 ci keppaaru
maire monsieur le maire Baydi Seye la nekk. monsieur le maire yor ko def ko employé am di ko fay. mais terewul yi tamit bu amee combat mu jàppale. vraiment nekk xale bu nga xam ne Thiandoum 2 maa ngi koy gërëm bu baax moom monsieur le maire. ci jàppale bu mu jàppale kooku xool ma ba mu neex ko mu ne man la tudde boppam. vraiment comme ni Ngagne Diagne def rek. xam nga loolu dafa neex. mi ngi Italie déjà mi ngi Italie ñi ngi koy nuyu moom tamit Ngagne Diagne te loolu wax dëgg yàlla dara gënu ko fort. seppi nit yëpp ni la yow laa tudde sama bopp. mais kooku boo amoon àdduna ak li ci biiram defal ko comme nag man sama loxo joxtewul sama digg gannaaw li ma mën rek mooy di ko wutal ay combat di ko démarcher ay combat di ko conseiller waaye maire Baydi Seye mi ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax vraiment. mais boo gisee xale boobu yemuñu ci làmb yaayam avant mooy faatu daf ma ko indil ba ci man dénk ma ko ne ma yaay baayam moom Ngagne xam nga ñoo bokk dëkk Ngagne moom laa la wax xam nga yóbbante na ma ci yow weer yële dëgg la yóbbante woon na ma ci yow def teraanga parfum yu rafet parfum yu baax ne ma joxaaleel Malick benn soxna sax bu koy takk buy jël soxna daf may tàggu lu ci mën a amit daf ma ci wax ma wax ko sama xalaat ba fii ñu toll tey lu mu dugg te làmb rek ci la ñu daje ci lañ daje moo tax ma ne làmb géewu teraanga la moom mi nga invité tey nag li gën ci nit la yor yar ak teggin kenn du ko boole li gën ci kilifa la yor yar ak teggin li gën ci ndaw la yor yar ak teggin làmb nag xaw naa bëre de moom mi waaw da daan bëre di ko nëbb mbër gee gënoon jege sax ci moom te day football it yaa ngi dégg yaroo Medina nag gimmee fa waaw Medina gépp xam ko ñu yar ko koñ ba mu dëkk ñépp respecté ko ndax liggéey wàcc am ak ñoom jàmm géejawaay yéex na ñoo jot ci moom li mu xam Medina xam ko Iba Mar ci làmb bu defoon émission fii mën na la rappeler combat yu bari yoo xam ne gaa yi nga koy wax te moom seetaan na ko d'accord dëgg la seetaan na ko ndax ku teel a parce que Medina mënoo fa nekk ca marché ba te doo dem Iba Mar dëgg la xam na la fa xew loolu bokk na ci jaar-jaaram muy xale boo xam ne tamit li nga wax ci làmb rek lëjulul làmb fitnaalul làmb alalam la ciy def moom rek laa gis dëgg làmb dem tukki ma ne ko waaw kii tukki bàyyi fi làmb ji làmb dana neex ba nga defe ne jéyee nga ca ndeke jéy tukki na biig waaw kooku li nga wax moo ci ne kon moom bu ci doon wut xaalis day xaal gisee yu pare loolu tamit ci la bokk te it loolu wax na ma li tax mu di ko def te loolu ci lay dox làmb nag bu demee ba am ñu mel nii nga xam ne am nañ yar am teggin di administrateur société ma xam ko ak yeneen yoo xam ne yii léeg-léeg sax ci mbaaxam ndax moom dafa am benn jikko day mën a yenu saako bii dugg ci néeg bi yenu ko ba attan ko teg ko wala kàmbe ne la yen ma saak bi da lay sagar rek waaye attan na ko mënoon na koo jëlal noonu lay doxee boobu nag jikko la ju rafet macha allah daanaka wax ci Abdou Aziz Ndiaye da daan mën dara ba pare waaye sagal la mu dénk la ko fekk moo la ko gën a mën waaw loolu nag day jikko yu baax El Hadj Abdou ñu ngi koy voilà waaw yooyu yëpp Al Amin moom tamit muy xale yooyu njabootam yëpp di leen jaay voilà di leen jaay seen tante bi génn voilà bi nekkoon Tivaouane voilà waaw di ko jaale tantam bi Aram Ndiasse voilà di ko jaale famille bi yëpp bàyyiwuñ kenn di ko jaale suñu bàyyi ale tantam bi tante la ci sama jabaru mag ndeysaan Ami Kolle maa ngi koy jaale ñoom ñëpp lépp mbokk la vraiment loolu yi tamit yàlla na gëj ca kër ga vraiment Aziz di ku baax barki Dembo Ndiaye mu jógee Màkka ànd ak Balla Gaye ñu dem ak Baye ñu dem vraiment def la ñu war a def dellu siwaat loolu yëpp rek bokk ci lu nga xam ne day wane ni moom itamit dafa am fu mu jokk day doom ju nga xam ne dañ ko yar fañ ko war a yare tudde ko kilifa gu mag mu jël léppam jox ko di teg tànkam fa kilifaam dem kon yàlla ñi ngi koy ñaanal moom it wér-gu-yaram ak gudd fan nii rek la émission bi li Alaaji Ngagne di wax làmb jotaayu teraanga la moo taxit émission bi tamit noonu rek lay doxee ku fi ñëw dinañ lay yëkkati wax jikko yi wax jikko yi wax yu baax yi parce que yu baax yooyu dafa am solo li Habib doon wax léegi ni bëgg na dem ci prison yi def fa teraanga am na ñu koy def mooy li nga doon wax barki démb ñiy def lu baax ñi ngi fi ba léegi ñiy def social dëkk ci ñi ngi ci ba léegi gis nga
barki démb dafa am jigéen bu ñu wone mu am feebar bu métti bay peser bëri goog lu topp ñu ne 15 millions moo koy faj Wally Ballago Seck ni nañ ko indi ma jël ko en charge te Wally yamul foofu ci lu baax daf koy def saa su nekk ci social mi ngi koy def bu Tabaski jotee da ngay gis même mbokk artiste yi day jël ay xar di leen jox donc kooku mi ngi def lu baax président Daouda Ndiaye bu action moom tamit ci loolu lay dox social gis nga prison boobu Habib di wax màggal dafa jub si waa prison Thiès woo ma ñi ngi may dégg ni ma ñun day caabi dañoo féete ginnaaw te dañoo am fii kuréel yor fii daayira te comme Serigne Touba Khadim Rassoul nee na fu nit nekk nag ma fa sant la yàlla ñun dañoo bëgg fii nga xam ne fi la ñu yoon teg ñun sant fi yàlla ñu sant la fi yàlla Serigne Touba waaw te yaakaaruñ ci kenn ku dul yow bañ ma ko waxee ma wax ko professeur Daouda Ndiaye bu yëkkati teraanga ak nag bu mag jox leen ni ma yóbbul leen ñu sant Serigne Touba ñu sant la yàlla Serigne am na solo donc loolu am na solo yu action yu mel noonu ak ku mel ni suñu waa ji Tayiru du ñu noppi di ko wax ku mel ni El Hadj Demba Ka du ñu noppi di ko wax ku mel ni El Hadj Mame Boye Diaw du ñu noppi di ko wax du ni ko ñun dañuy ñëw di ñu defal de mais dañuy dégg li ñuy def tey boo ma nee yóbbu ma kër Mame Boye Diaw ma may la 100 millions du ma ko lekk soo ma nee yóbbu ma kër Tayiru Sarr ma may la 100 millions du ma ko lekk Wally Seck boo ma nee yóbbu ma këram ma may la 100 millions du ma ko lekk parce que xaw ma seen kër mais lu baax li ñuy def ci lu baax ci réew mi il faut que ñu koy wax pour nit ñi xam ne réew mi dafa am ay références dafa am ay valeurs yu nga xam ne mi ngi fiy bëgg a naax saay te il faut que ñu delloosi ko te jéey mii tamit fa mu nekk li muy def ci social kenn mënu la ko expliquer te lépp boolewul bëggul sax ku ko wax mais noonu la àdduna di doxee noonu la ñu war di jëflante ci biir réew mi parce que jamono ji alors métti na alors jéey ñu nekkoon ci waajal saison commencé woon ko sax ba am ñu nga xam ne nee nañ sax suba la seen làmb mbas mi ñëw ni rës ci suñu kaw boobaak léegi askan bi jaaxle mbër yi jaaxle amateurs yi jaaxle promoteurs yi jaaxle yéen ngeen joxe seen xaalis ba pare toog di xaar fi mu toll nii ci wàllu démarche fan ngeen ci toll pour làmb ji sàjjiwaat parce que nit ñi nag ay la yéwén li ci des bareetul mais bu ñu amoon quelques journées làmb dina féexal xol yi. waaw Malick fi nga laaj baax na trop maa ngi jégalu. làmb demal na ba nga xam ne comme ni nga ko waxee rek am na ñu taxawal def seeni journée ba pare ñu ngi ci ndok remercier ku mel ni Baba Diaw ak ñi nga xam ne ñoo ci toppan man ma door a topp. boobu ba léegi kenn déggu leen ñu wax benn yoon. parce que li am ci àdduna bi la nekkul Sénégal kese la am muy feebar corona ñu ñaan yàlla mu jeex fépp ci àdduna bi nga xam ne ñëpp mën a dellu si waat seen activité bi mu ñëwee dal suñu kaw mais dogal bi dal suñu kaw itam dañ ko muñ rek noppiwaale ko. parce que amoon neen nooy def mais fi ñu ci toll comme li ñuy waxtaan rek waxtaane nañu li ñu war a waxtaane ñu ngi toog di déglu maanaam fi ñu war a jaar lépp daal nga xam ne pour làmb dellu si waat ñi dugaloon seen xaalis ci làmb mën ci génn mbëri itam mën a teggeeku li nga xam ne moo ne seen loos. waaw parce que am na ay proposition yu nga xam ni jub na. ministre des sports daf leen wax ngeen dem ci seen ruq ngeen xalaat xayma jébbal ko CNG pour que ñoom i tamit bu ñu ko jébbalee ministre bi mu jébbal ko président de la république ñu xool nu ñuy def ba joyanti làmb est-ce que yéen ci kuréel gi nga xam ne moom nga jiite loolu yi tamit ñi nga boot ñëpp def nañu liggéey boobu le waaw bu ñu xamee ne le 7 boobu waxtaan nañu pour loolu noonu ministre bi woote na réunion ñu woo ñu ñëw ñu toog ak ministre bi ak président Bira Sène ñu ngi leen di nuyu de passage CNG bi ñu waxtaanee ba d'accord foofu man ci jour bi ñu waxtaan rek parce que xam naa administration ni muy doxee si change bi ñu waxee rek laa génn ma woote wax Abdoulaat ne ko man maa ngi dem gaawaan mais lii ak lii nañ ko liggéey ci dimanche bi liggéey nañ li ñu war a def lépp lundi première heure képp ku bokk koo xam ne jiite naan rek ñëw nga combat boo am taxawal ñu ay combat ci diggante bi defuñu dara lépp li ci war ak ni ñu ko war a doxal nañ ko signé kayit yi def lépp man ma daal di jël ko 11h ma dem déposer ko CNG. lépp lu ñu war la woon ak ñoom maanaam taxawalaatu leen ay combat depuis lors li ngeen jotoon a sumb. loolu ngeen dem jébbal ko ni lii lañ ci def. li ñu jotoon a sumb lépp la ñu jël dem jébbal ko amul benn combat boo xëy tam képp ku bokk suñu kuréel amoo woon combat sax. tëggoo combat. waaw. loolu leer na waaw parce que mbir mi boo ciy dem. da nga ciy dem booy ànd ak dem da nga ciy ànd ak ñoom ci lu leer. parce que bu man moom kenn xam na ne du ma dem di jiite dara. ba pare di ci ànd yoo xam ne ni ki wala leen
bi ñu demee daal bay waxtaan li ñu mën yëpp parce que yaakaar naa diggante samedi ak dimanche nga jógee ministère 1h 13h dimanche ngeen war a règlement bi yëpp war a jaar yoon kon diggante boobu mënoo fi taxawal làmb waaw léegi daal mooy budget provisionnel bi ñu leen laaj waaw bi nga xam ne ministre Matar Ba dafa ko sant CNG bi ngeen jébbal ko CNG bi mu jébbalaat ko ngir bu ñu déggee li ca war a jóge ak autorisation bi ngeen mën a ubbi làmb ji waaw loolu yëpp def nañu ko ku ci ne combat yi nga am ak nombre de journées yi nga am yëpp donc kenn boolewul Dieye production ak Thiam production ak Gibson production wala keneen ku ci ne dañu jël say journée def ko ci casier teg ko jël bosu Dieye def ci casier teg lépp ñu jël ko après ñu jox ma ko détaillé ko benn par benn dem jébbal ko CNG ñu bindal ñu kayit ñoom itam ñu téye suñu reçu alors ñi nga xam ne amoon nañu ay journée ba defoon ci seen xaalis ba waroon tëgg am na ndàmpaay lu jógee ci ministère bi ñëw CNG est-ce que ci tamit promoteur yi nga xam ne yaa leen jiite kenn ku ci nekk jot nga li nga ci war a jot donte mu néew mu bëri waaw ci boobu noonu ñu ngi leen ci remercier bu baax parce que geste boobu ñu def ñun man nit lu mu ma defal rek ci àdduna dama ko ci sant parce que bu ñu ko defoon itam kenn du dégg ma wax ko wala leneen loolu dañu waxoon ne ñi nga xam ne taxawala nañ seen i combat ba régulariser combat yi ba pare ñi combat yi ñu régulariser la ñu wax waxuñu man mii sama combat Abdou Diouf Gris 2 régulariser wu ma ko dama ko taxawalan bind kayit yóbbu CNG na leen date bi laa ko bëgg a teg caution bi nga xam ne moom lañ doon laaj ma jël ko ma joxe ko mais jotuñu woon nu accordé date bi li tax ñu jox moom mooy Mbaye Tine Jërë 2 combat bi ma régularisé woon ba war ko tëgg keneen ki nga xam ne jot na itam combat bi mu war na tëgg moo tax mu jot ko yaakaar naa ñooñu la ñu jël ku ci ne ñu am lu ñu leen jox ndax seen combat yooyu noonu waaw ku ci ne ñu jox la jot nañ def ay dépenses jot nañ def ay dépenses ak yeneen comme ni ñu ko defee woon yëpp seen i reliquats yëpp xaw na dem CNG moo tax ñu jàppale leen loolu nguur gee ko def waaw mu jàppale ñu ci bu baax vraiment loolu am na solo Alaaji Ngagne combat yi nga taxawaloon lim naa ko léegi parce que maa ngi ci 11 journée te it bu ma sañoon bu ma xaabaabaloon tamit dina ko ëpp te loolu buñ ko xaymaa daanaka xaalis bu bëri leen wax naa ko léegi xaalis du moo dugal Dieye ci làmb wut xaalis wax naa léegi lu ma ci jot a ñam tuuti rek xale yi nga xam ne yaa dëkk ak ñoom ñu nekk banlieue di yëngu ci làmb bëgg nga jàppale leen en dehors de ça lan moo gën a yokk a tax Dieye di sonn ci làmb te làmb xëy na dina jël sa temps dina jël sa xaalis waa xam nga boo nekkee ak ay nit ñu bëgg benn mbir yem ci benn liggéey daa neexul wala boobaa ñi nga war a jàppale doo leen jàppale mais bu fekkee ne da nga nekk ci benn métier nga gis ay nit ci góorgóorlu nga leen ciy jàppale bu ma nekkee promoteur day gën a yomb ci ñoom ku mel ni sama doom Mathia ak keneen boo gisee tey ñu leen di tëgg muy waali loolu bokk na si parce que bi ma dugg damaa yaru ci keppaaru làmb bi may jëkk dugg ci làmb maa ngi ñaanal papa Tubaabu Joor yàlla yërëm ko te yéexañ moo ma jëkk jàpp ci loxo dugal ma ci làmb ndax sama patron bi ma nekkalan muy Pa Ibra da doon seetaan làmb bëgg Tafa Gueye sonn ci Tafa Gueye lu ne nag ak famille Fass boobu noonu xam ne foofu lañ doore woon di tëgg ba yàlla indi ma ci loxo Ahmed Diène ñu ànd ak moom Pa Ahmed ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko te yéex ko famille Dieye bi ñoom ñuy tëgg làmb comme keppaar boobu boo ci nekkee yàgg a jàppale mbër yu bari nag mbër yu bari na champion yi ñuy tudd fii yàgg nañoo ñëw ci man ñu toog di waxtaan ba ci kii ba comme da ngay gis ñaari champion yu war a bëre koo tax li am ci làmb daf maa jaaxal maa ngi naa la jox benn anecdote Daouda Top ak Baye Fall bi ñu doon bëre te ñoom ñaar chaque jour ñooy ndekkee ndoo yaa ak ñoom waaw ñoom ñaar ku ci jógee entraînement da ngay ñëw ba combat bi des une semaine bi ñu bëree ba pare lendemain bi dañoo ñëwaat ci ñun toog di waxtaan bokk ndey ak bokk baay kon mbër yi war nañ seet ci mbër yu mag yooyu absolument ñu xoolaat affaire bi te teew supporter yi gën a jolli dañ doon toog man ak sama grand frère bu ñu toogee ma ne ko man faralu ma Daouda Baye Fall laa faral mu ne moom itam Daouda la faral te ñoom ñun ñëpp ñooy toogandoo ñooy bokk lu ñuy def dañuy ne ci ñun bari na ay mbër yu fi nekk yoo xam ci man mii lañ doon liggéey ñu leen doon tudd ci man lañ doon liggéey ñu bari kii ak nangam kon loolu su fekkee ne am na ci làmb ñu dem ba nga xam ne yàlla am na lu mu ñu may am nañu ku mel ni Abdoulaye itam mu mën a liggéey ci làmb loolu tey sonn ci làmb nekk ci làmb vraiment itam dañuy jóg rek pour dem jàppale làmb def ci làmb Papa Ngagne sax dégg naa ko muy tudd ne
day tëgg làmb ba pare du ko fi fekk man su ma sañoon su ma tëggee làmb sax du ma dem ci stade bi doo ko seetaan. waaw du ma ko seetaani par la ñi ma àndal doy nañu ma te li ñuy def gëm nañ ko te mën nañ ko amul dara luñ may yàqal non léegi yow. waaw foofu. waaw parce que damay léeg-léeg ma dem combat bi anu jëy ñu ne ma tukki na. tukki na alors que da ngay gis promoteurs yi bu ñu organiser ñoom sax dañuy ñëw taxaw ci buntu yi di contrôler dañuy jaabante man à chaque fois su ma tëggee làmb amateur laay doon làmb keneen sax ni ma ciy sonne fekku sama làmb yow soo tëggee man moom sama làmb moom noflaay la amateur laay doon yow daal waaw yow daal joxeel nga joxe rek nga non joxeel nga joxe nii mii may wax ak yow nii mën naal ne mbër yi ñu taxawal yëpp ñaari mbër laa ci xam li ñu leen fay te mbër yooyu dama ko seq ak ñoom moo tax ma xam li ñu leen fay bu dul loolu du ma ko xam non mbër yi nga taxawal yëpp yëpp ñaar ñaari mbër laa ci xam li ñu leen fay te dama ko seq ak ñoom ñi ci xamoo lu ñu ñi ci ñoo xamal li ñu leen fay bitse bi la ñuy jël rek jox Abdoulaat mu seere li mu war a seere pare nañ ci moog làmp waaw loolu nag mooy confiance waaw confiance totale parce que nit nag doo joxe bopp rocc làmmiñ te it nañu koy doxale à chaque fois bu ñu ñëwee ba defal la bilan da nga ci kontaan gis sa bopp kontaan bu baax gis ci sama bopp vraiment parce que xam man moom ci wàllum xaalis laay liggéey xam naa fi ma koy def ak fu ma ko dul def xam naa li may def itam te ñoom ñi ma ko dénk bu fekkee dañ maa gën a bëgg li ñuy def kon yaakaar naa du am benn problème saa yi ñu ñëwee vraiment dañ ciy am satisfaction bu leer bu wóor bu baax ba nga xam ne lu ñu song dañ ciy mën a dugg ma ànd si ak ñoom man sax d'ailleurs maa leen di ñoom ñoo may téye mais chaque jour dama leen di wax ñu gën a yokk ñu gën a dem ci benn niveau bi mais ñoom ñoo am lu ñuy xaar rek mooy li may wax rek mën na tëgg làmb yu mag waaw làmb yi ñuy wax si ay VIP mën na ko boo xoolee Cité Ama Baldé taxawaloon nañ ko parce que ba nga xam ne moom jotoon na avance bi lendemain bi ñu xëy mu am yeneen coow mu yàqu ak yeneen combat yu mag tey Modou Lo bi ñun ñoo ko war na tëgg moo kan Modou Lo ak Ama Baldé boobu tamit yaa nga ca woon non ñu nga ca woon demoon na ba sori ci ba ma tukki man maa ngi woon Angleterre bi ma ñëw ma ne ko demal ñu bindal la ñu def naa nga mooy xam fu mu jaar daal combat bi ñeneen taxawal ko mais dañuy gëm yàlla moo ko taxawal ñu koy nuyu ñu ngi koy nuyu de passage bu baax dañuy gëm yàlla am na kilifa waxoon na ma ne tamit am na combat boo xam ne boo leen ko seetaanee ngir yàlla ak jëy la te du woon combat am mën nañ ca bañ a dugg sax waaye nee nañ ma reliquat ba ba mu dangee loolu xam nga alaaj ngeen dafa li ñaan sama lañ ci la waaw parce que ci laa bëggoon ñëw ma ne làmb toll na fi situation kilifa wax na ma kilifa ma wax loolu dañu amoon ci làmb ji làmb ji coow ba CNG nara annulé làmb ji parce que promoteur bi la nga xam ne moom la waroon joxewu muy reliquat yi moom mu taxaw jël garantie waaw loolu moom pour sauver làmb ju mag jooju loolu yi tamit relation bi nga amoon ak promoteur bi la wala lan moo waral nga doxale noonu ba garantie lu nga xam ne loolu garaaw na de parce que ay millions yi millions nga garantie loolu mosuma ko leeral fenn mais dinaa ci am lu ma ci leeral tuuti tey rek damay ànd ak ay nit te booy ànd ak nit mu nekk as gor du ma gën a gore Abdoulaat sama nawle la sama xarit la lu muy dugg daf may tàggu ba am sama accord door a dem defi ko kon bu duggee ci benn mbir ànd ci ak nit maa ngi nuyu promoteur ba Matar suba teel vraiment ñu waxtaan ci mu wax ma gis leen ñu am fu ñu cate damay jël samay responsabilité ñu eggale ko te duñ wàññi dara ndax ñu Sénégal lañ fi nekkal nekkuñu fi pour jéey kese ci poosam dañ fi nekk pour Sénégal moo tax làmb jooju du boobu kese la ñu fi eggale ci làmb gars yi dañuy wax nii rek di kii yeggale nañ fi yu bari non yeggale nañ fi yu bari defal yu bari kii wala ci sutura parce que lépp ci àdduna rek sutura la ndax ñun ñuy wax ak yow nii bari na lu ñu fi dugg ay nit jàppale ñu eggale ko bari na loo xam ne ni dugg naa ci dem seeti ay kilifa ñu jàppale ma eggale ko nga njaaj mii dama koy wax chaque jour ma seeti ko ñaari ñi ne ma ñett ma woo ko na ko kaay mu ñëw ma ne ko damaa dugg ci nangam damaa bëgg a eggale nangam mu jàppale ma eggale ko mais fii ku bañ ñu jàppale la mais kon foo jëm kuñ jàppale nit koo gis ku ne daam fooy wéeru yàlla wàcc fi jox kenn dara voilà kon lamb jooju ñu jàpp ci bu baax vraiment maa ngi ci nuyu docteur Alioune Sarr waa CNG bi ñu may ma ci cër bu mat sëkk yàlla dogal ñu eggale ko ak yeneen lamb yi fi nekk yëpp lamb yàgg na fa yàqu ma boo crédible woon waaw yaruwoo solvable kon kenn du la may loolu ñu la may c'est clair parce que dañoo xam ni yow asgor nga te li nga wax muy metti di nga ko def muy neex di nga ko def muy naqari di nga ko def parce que sa kàddu wéy na la moo tax nag ma bëgg làmb ñëpp joxante loxo dëgg la ay mbokki nen ngeen ay xaritu nen ngeen wallaahi
tey bu ñu fi tëraloon kenn rek ngeen bàyyi lépp tim ko dëgg la te àjjana rek nga koy ñaanal ndeysaan loolu laa ne sama appel boobu maa ngi koy feddiliwaat ci plateau bii dama bëgg ngeen wut benn jotaay boo xam ne yéen ñëpp da ngeen ci daje waxtaane làmb sowe ko jotaay boobu di leen boole ku pare nag ku la neexee ànd ak ku la soob loolu yàlla mën na ko dogal maa ngi leen koy ñaan xam naa leen xam naa seen xol xam naa li ngeen yéene ci nit sax yéenewu leen ko ci seen bopp ku ci ne pratiqué naa ko ci yéen amuñu problème maa ngi leen di ñaan daal lépp lu waay jàppoon lépp lu waay nekkoon ngeen teg ko te joxante loxo seeni doom ñoo leen di seetaan parce que dañu gis seeni soxna ñoo leen di seetaan demalante ngeen ba miinante kon loolu boo leen ko ci delloowaatee wallahi lisi feebar bi sax mën na fee doxee dañ parce que en fait li ngay wax alaaji nga waaw. man dama koy dëggal waaw ndax Pape Abdou Fall fii la toog wax ci jéy mi wax ju rafet jéy mi foo ko ne Pape Abdou lu rafet lay wax ci moom Pape Abdou magam la moo jaadu tey bu ñu demee ba am li may tudde toujours bicéphale yi mooy ñaari bopp mu am ñaari kuréel am promoteur authentique nga jiite leen am beneen promoteur bu nga xam ne ca ngeen soqe koo beneen association de promoteurs muy bi Pape Abdou jiite mu am division day metti alaaji ngañ day metti ku mel ni mañ parce que xam naa li leen lié yaag Pape Abdou te ce qui vous unit mooy li leen boole moo gën a fort li leen diviser donc tey appel bi nga xam ne moom la alaaji ngañ di lancé man ci voix boobu laay waxee est-ce lan moo indi tey xaajaloo moo ko bàyyi seen diggante est-ce que tey jotul ngeen nekk benn di xàccandoo di dóorandoo parce que contexte bi moo ko laaj làmb jafe na àdduna jafe na te booloo mooy doole mais Alaaji Malick li nga wax lépp rafet na mais làmb yàgg naa am ñaari parti làmb dañ ne ci coow lay jëkke ci coow lay mujjee waaw loolu damay dégg nga di ko wax yow waaw coow koy ubbi kon coow koy tëj loolu su amee ci làmb waaw dara nekku day gën a defar làmb rek làmb mënul ñàkk coow ndax fawum xaalis la te xaalis fu mu bari nu ay wax am fa wala beneen situation Pape Abdou nag suñu mag la comme ni ñu koy waxee chaque jour amul dara loo xam ne ni man bokk sama xol bi lu ma jàppal keneen ku dul moom sax gisuma ko parce que càng naa xam naa ni ñu utee xaalis maa ngi dem fu ne ci àdduna bi am na lu bari loo xam ne du ma ko jàppal benn doomu aadama man ku ma mën a àndal rek taalal naa la sama loxo pour ànd ak yow man du ma ànd ci dara loo xam ne nii nekkul loo xam ne lu arrangé ñun ñëpp la du may def ak nit tam damay def ak loo xam ne lu arrangé ñun ñëpp la defuma pour jéy kese rek bu doon pour man kese damay dem toog sama kër ak samay soxna ak samay doom dinaa xam fan la ñuy jaar parce que mën nañu liggéey ñoom am na nu ñuy def ma ànd ak ñoom mais làmb lañ wax làmb la xañ na division bi li ko indi lépp ci côté yu lu bari la mais côté yu bari yooyu xañ na bu ñu toogee ba gën a waxtaan bu ñu toogee ba gën a waxtaan yàlla mën na indi lu bari parce que toog bi gën a waxtaan sax def nañ ko parce que keroog dem nañ arène nationale mu def sesti bu rafet woo na ma ñëw ñu taxaw ñu waxtaan joxoon loxo affaire yi gën a man amul lu ma ko mës a jàppal ci àdduna li ma waroon yëpp man maa ngi koy def moom itam xañ na li mu war yëpp moom moo koy def mais ko ñi mën a ànd rek ñooy ànd ci contexte bii mu nekk waaw ngeen di xaarandoo benn faveur bi mu jóge ci état ngeen di xaarandoo benn autorisation bi mu jóge ci état ngeen di xaar benn ndimbal bi mu jóge ci état pour que làmb ji mën a suqeeku waale ci situation bi est-ce que tiirandoo jotul waxandoo yëkkindoo jotul pour sauver non seulement yéen boo xoolee Dieye nee naa boo xoolee Abdou Fall du seen soxlay bopp sax waaye dafa am ñoo nekk seen ginnaaw te yaakaar leen lool te it boo leen diviser parce que division day néewal doole ma jaakaar ne lii ngeen su waaw du xam waaw pour bañ a jaaxal état aussi pour mu gaaw ci li muy def ndax defe naa ne bu boo leen defoon benn unité toog xoolaat affaire bi ngeen tegaat affaire bi ci benn baat boobu nga xam ne da ngeen xool am ngeen lu jafe xam nga loolu am waaw foofu Père Ngagne xam nga lu jafe dama lay dagg de xam ngeen lu jafe xam nga foofu noonu waaw yow yàgg nga ci làmb waaw est-ce que président promoteur mas nga ko dégg ci làmb li nga yàgg yëpp ba ma ñëwagul promoteur yaa ngi nii mas nga ko dégg ci làmb ba ma ñëwagul président des promoteurs waaw amoon na ci kan ok sëñ Modou faloon nañ ko fi waaw
ak ñoom Petit Mbay waaw ba jël bureau ba yóbbu ko bureau Petit Mbay mu dem benn temps tuuti après ñii di bàyyi ñii di génn ñii di nàngam mais dajale leen yomboon na. xaaral rek xam nga moom laa la wax xam nga dajale boobu kenn du dajale nit ak alalam waaye mën nga dajale nit ak jikkoom alal ja bàyyi leen ko fële alal ji kenn du ko laala nit man fi may waxee mooy pour mu gën a gaaw pour mu gën a am doole bañ a wutal état alu bi ñi ma bëgg a dimbali de jubóowuñu loolu laay bañ jubóo te loolu man dama la xam naa Abdou Fall xam naa fi ngeen toll ci réew mi xam naa li ngeen yéene réew mi làmb liggéeyu leen ci seen bopp dafa am ñu leen yaakaar te ma xam seen booloo de mooy intérêt làmb wallaay mooy intérêt làmb ndax kanam ci yéen suñu ñaar business. ñëpp ay administrateur yu mag ngeen yor ngeen li loo ngeen xam di ne jiital du li ngeen di diriger làmb ci moo gën a gën a ndaw. di làmb gën a tuuti ci li ngeen di diriger yéen ñaar waaw loolu laa ne est-ce que duñ ko teg nii tuuti jël seen mag ju ñuy wax alaaji xaadim mu woo leen ngeen toog ndax man xam naa pexeem xaadim bi mu duggee ci promoteur laa ne buntu am na wax naa ko fii waaw am na pexe walaay am na pexe am na foo pexe, leen am na mënul relation. foo leen mënul dugg xaj na fa te loolu dafa am solo ci làmb xaadim Samb promoteur avantage u làmb la bu mag. maanaam unité. ndax écarté ngeen ko yéen. waaw dama foofu ñu ngi nuyu wala xalaat ngeen ni lu mën a am la papa Khadim Samb bu baax. vraiment nit ku baax la. modérateur la. lépp la. nit ku baax la. sens la vraiment ñun du xaar ci ñun dara. lu ñu nekk rek mu ànd ceeg ñun nekk si. lu ñu bokk ñu ànd du ñu tàngam la ci dara itam. kon ñu ngi koy nuyu de bu baax moom itam. Père Ngagne li ngay wax yëpp dégg nañu ko mais ñu ngi bokk toog. waaw. bu ñu wootee CNG ñu ngi bokk toog. na gën a yaatu bu ñu wootee feneen ñu ngi bokk toog. na yaatu ñu ngi xàcceendoo di dóorandoo. ñu ngi waxtaan xàccandoo mais xañ na nag àdduna moom. man ci commerce laa nekk promoteur authentique ak yeneen promoteurs yi. na yaatu ba teqatal ma rek loolu du. yow daal na yaatu ba teqatal ma rek bu doon fexe ba ngeen waaw ànd. authentique ak xaw ma beneen bi. waaw mu tudd sax association des promoteurs. ah mais authentique moom am na tur moom. mais na yaatu ba teqatal bële association des promoteurs yooyu yëpp tur la ak promoteur authentique. waaw loolu mooy wane ni division am na yooyu yëpp ñaari tur la. entité am na ñaari président am na. waaw. ñaari kuréel am na te ñaari kuréel yooyu je pense que. ak yéen seen capacité ak ñi nekk ànd ak yow seen i xel fa mu toll ñi ànd ak Pape Abdou seen i xel fa mu toll. mais bu ngeen boolee lépp moo gën a am. daa am doole parce que tey am na ñu ngeen di gêner ah. mais daa am loo xam ma leeral ko fii gën ko leeral fii. waaw. boobu noonu mu jiite man maa ko def. waaw def ko ba pare bàyyi. maa dajale promoteur yëpp maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. sama kër ñu toog ñu waxtaan. ñaata yoon la ñuy dajee sama kër ñu toog di waxtaan. ma indi ba gis na lii war na mën a nekk lii jour bi ñu koy fal xamul sax ne moom la ñuy fal. xam nga yow homme de consensus. kon nag Aziz Ndiaye mi ngay nuyu de passe ñu ngi koy mu ngi toog ñëpp a ngi toog. waaw cërale na ñëpp cër bu ñu yëkkati jox ma Aziz bi mu ñëwee toog ñëpp toog ma ne leen ñaari kii a ngi nii kenn du ko xëccoo président bi moom Pape Abdou Abdou Fall la. kenn wote bu ko kenn laajte wu ko kenn waxu ci. may leen diw la ñuy fal président ñëpp ànd ak man. may leen porte parole diw lañ koy fal ñaar yi rek laa am lu may fal nit. du ma ko fal porte parole Kandji la. président Pape Abdou Fall. kenn xëccoo ko ak man assis na ma loolu jaatu na. keroog hôtel bi ñu nekk ak fi ñu nekk yëpp suñ papa Gaston ñu ngi koy nuyu de passage moo fay lépp. la fa war lépp moo ko def. rafet loolu wala rafet loolu. lépp moo ko def. waaw loolu war na. bi ñu falee yooyu yëpp ba pare man mi cër bu ñu ma jox may leen doy na cër bu ñu ma jox may leen jox leen ko ñeneen faluwuma fa dara. kon xam nga foofu man ko coow ma fa tis wala leneen lii nga xam ne nag moom lañ ma fal ma ànd ci ak ay nit biñ ma koy fal boobu maa ngi Allemagne dama jékki-jékki liir jóge Belgique ñëw Allemagne liir samay message gis ñu defal ma loolu ma leen di féliciter ànd ci ak ñoom ànd ci sama doomu de Abdoulaye ñu ne ma lii mënul ñàkk yow lañ ko def mais nan ngay def dama ci ànd ak ñoom. waaw mais waxtaan aussi mën na am juboo mën na am man loolu la est-ce que loolu da ngeen ko écarté wala lu mën a am. déedéet écarté. écarté comme. maanaam est-ce que da ngeen écarté booloo nekk benn lu mën a. nekk la non fi mu ne nii juboo nañ ñun ñëpp benn la ñu. non maanaam benn entité est-ce que mën na nekk benn association des waaw mais comme dama loolu est-ce que yéen pare ngeen pour waxtaane ko comme li Alaaji Ngagne wax. bu ne Papa Khadim na leen boole pour ñu def ko benn association est-ce que pare ngeen pour wuyu ci waxtaan woowu pour unité. ndax doole ji gën a mais xam nga comme dama jiite ay nit mu am secrétaire am
am finance am kii am lépp il faut ma déglu ñooñu xamaguma seen réaction lan la. tëjoo faw ñu toog waaye daal tëju leen buntu wàcce palanteer wàcce rideau. vous êtes ouvert au dialogue. lépp partout. ayca loolu je pense que jeex na parce que loolu rek lañ ci bëgg ngeen ànd nekk benn. parce que affaire bi dafa am ñu nga xam ne peut-être division bi da leen di gêner ba du ñu bëgg ba du ñu mën a bokk ci association bari dem ba Thialis wax na ko. boo xoolee ku mel ni Luc Nicolaï bokkul ci association nga xool par exemple ku mel ni Gaston bokkul ci association. mais nag attention de promoteur na ci làmb yëpp réeroowuñu. waaw ñu ngi waxtaan xaj na gars yi. loolu tax ngeen war a bokk benn kii moo fi nekk rek di divisionné. di division ak kii wala nangam ak yooyu. mais ñëpp réeréwul Pa Abdou bi ngeen di wax. billaay wallaay réeréwut ak gars yi. benn kii moo ne ci ginnaawam. di yow daal jéy mi ngeen di wax amul lu mu réeréwul. xam nga côté bi yëpp daal. fële la rek. fële jéy waaw. yow bu la neexoon. kooku ñuy wax. nga ko niib ci loxo yow. te du fekku sax. te du fekku xoolal bu ko neexoon unité. yow bu la neexee. en tout cas unité bi moom kay ñuy junj. waaw mën nga ko ne niib ci loxo te du fekku. waaw te xam naa ne du fekku. unité bi daal moom la ñu bëgg. du fekku moom la ñuy woote. waaw ci loolu la ñuy dox. waaw. te dinañ ci def suñu kéem kattan. waaw parce que loolu moo jërëjëf. waaw parce que loolu am nañ ci yow cër may nga ñu ko. te it am nga ci ñun respect may nga ñu ko. te ñun xam nañu li ngay jariñ réew mi. c'est ça du làmb. du làmb wallaay du làmb nit a ngi làmb ci gën a ndaw. nit a ngi consommer sa produit te du xamul sax ni ci moom la jógee. mosoo koo manifester. billaahi kon ñu xam nañ ne nitu teggin nga nitu yar nga nitu valeur nga. loolu nag moo tax tey ñu jàkkaarloo ko yow rek tàllal loolu loxo ci côté boobu. xam ne yaa mag loolu. yaa mag loolu voilà loolu mooy rek ñun rôle bi ñu nga xam ne moom moo ñu war il faut nit ñi comprendre que ñun position bi ñu toog defar moo ñu war jubóole moo ñu war luy boole ay nit moom moo ñu war fexe nu réew mi dale moo ñu war. waaye nag état aussi xam ne. làmb ji amul ay promoteurs yu yut xaalis rek de. waaw promoteur dañ ci def seen xaalis ñu ngi contribuer ci impôt réew mi. impôt réew mi loolu ak emploi des jeunes parce que emploi des jeunes xam nga emploi état la war mu war a wutal ko nit ñi. mais ñii li ñuy def. c'est la promotion de l'emploi. waaw te pour état xamul ne. yaa des ces promoteurs dañu yor seen société ci biir dëkk bi. waaw jël seen xaalis ci société bi. di ko dugal ci làmb ji di ko dugal ci làmb ji ba pare di fay impôt teg ci. alors kon nag dañ leen jàppale bu baax. te gaaw décanter situation bi. ci loolu nag dañuy daal di dugg rek ci tuuti làmb muy bëre comme ça gars yi. fàttalikuwaat tuuti nag parce que nag jéy nee naa leen. am cëgin dafa yombul ndakoon mu dim cëgin ndax li mu fi tëgg ci làmb bëri na. te tamit li muy nas bëri na alors dañuy daal di indi. parce que sa waa ji gëj nga ko. waaw l'écran waaw maa ngi ñëw ci moom léegi. xam nga. man de fi mu ne sama jéey li mu tëgg dafa bari ba. li des ci émission buñ ko ci dugaloon sax loolu lekk. moo damay jukki ay journée rek. ay jukkil moom dafa am nag jinne ju nekk ci keppaaram. pratiquement muy Abdoulahat xam booyi bu baax nag. xamit ñi am mbooloo. xam nu muy jëflante ak ñoom jéey daal xam nga lu mu ciy am. juboo naa ak gars yi budget bi lii la décanté ko say làmb moom laay wax léegi ma ne est-ce que jéey yorul nag biteel bu nga xam ne tamit comme sama biteel bi nga koy suy foofu pour affaire yi làmb ji di fees parce que day fees ba tuuru gis nañu ni sa làmb yëpp làmb yu populaire lay doon ay xale yu am ginnaaw ngay tëgg. waaw Malick xam nga làmb moom dafa baaxoo biteel yi. waaw làmb dafa baax waxuma la leneen lu dul làmb sax mais biteel yi dafa baax. dafa baax lool. ku dul waaw d'abord maa ngi nuyu sama yaay mère Ka. ndeysaan ca Mbour. di ko nuyu bu baax. di nuyu Marie Dione. di nuyu sama papa. bàyyiwuma kenn daal ñi nga xam ne ñoo may ñaanal ñëpp. di ma jàppale vraiment maa ngi leen di nuyu bàyyiwuñ ci kenn daal. Alaaji Malick làmb ji boo gisee muy mel nii rek ak ñi ci àndal rek seen xol rafet. set man loolu laa gëm ne nit parce que. même sax boo amee ngénte nii seetlu li ma la wax. bu ñu reyee xar ba pare xoolal xol bi. bu fekkee ne borom xol bu rafet ko rey da ngay gis xol bi day am weex. bu fekkee ne borom xol bu mel ne koy foofu banque yi foofu lañ doon xoolee borom xol. ca kay rendi day feeñ ci li nga rendi. kon man ñi ma àndal seen xol dafa set dafa rafet. moo tax lamb juñ tëgg awma ci lu may xaar ma yàlla wala leen neex rek laa ci séentu. neex rek macha allah léegi damay indiwaat beneen dànk Alaaji Ngañ parce que dama ko bëgg a def 3 parties ñu jox ñu kéwal Aliou Mané Mbay Guy gi Laay Goote
ak i tamit ñu jox ñu beneen combat Bébé Diouldé ak Caatu Yoff. ñu ngay xeex ñu ngay xeex jàppante Kewel jàppoo de te Aliou jàpp na Kewel jàppal Aliou man ko bëgg a dal yëkkati tuur Kewel bañ Aliou daa jàpp ndengeñ waaw li Aliou jàpp gën a wóor Kewel benn loxoom dong nga jàpp te Aliou ñaari loxoom yëpp a ngi ci ngemb mu ko bëgg a yëkkati cey bi combat gaa yaa ngay soxlu rek ca ginnaaw Kewel takk na ko Kewel takk na ko Aliou génne na boppam hee mi daan nañ ba ñëwaat ñoom ñaar combat bi daa mel ni du yomb de xaw ma Kewel da koo bëgg a yóbbu Alisir xaw ma Aliou ma ne ko bëgg a yóbbu Alisir waaye loo ci mën a dégg daal dem nañ mi taa ba ñëwaat Aliou ngi koy gëdd de Aliou ngi gëdd de Aliou ngi gëdd di ñam de Aliou ngi gëdd di ñam Kewel fayu na de Kewel a ngi koy door de Aliou Mané Kewel combat bi metti na de Kewel a ngi xeex ak moom de Kewel a ngi xeex ak moom de Aliou daa mel taxawaay bi baaxatul de Aliou taxawaay bi baaxatul de Kewel ak Aliou Mané laa ilaaha illallaah Ardo Kewel yóbbu na ko ca docteur ya Lamine Ardo ñëw na Lamine Ardo dina faj par nag temps ba jeex na kon léegi Kewel gis nga noonu arbitre baa ngi yëkkati loxoom parce que nag temps bi moo jeex ñu yëkkati loxo Kewel gis nga Lamine parce que ko waral mooy kee dafa am ñeenti avertissement muy Aliou Mané jóge fi nga xam ne mooy Falaye Baldé Kewel am ñetti avertissement jóge Bawal looloo tax ñu yëkkati loxo Kewel Mbaye Gouy Gui toj na nen Laye Gothé tibb suuf raxasu arbitre sifflé na dimanche 4 février Laye Gothé sànni na léegi Cessa Diop Iba Mar Mbaye Gouy Gui sànni na Laye Gothé daw na jël ko Laye Gothé jël na ko Laye Gothé plaqué na ko daan na ko Laye Gothé daan na ko da koo jël tequ ko tequm biir wéeru ko mu toog daan na ko jël bu rëy Laye Gothé daan na Mbaye Gouy Gui. Alpha su ma doon maa yow dinaa ñëw toog nii ndax combat bi daa mel ni jeexagul diggante Caatu Yoff ak Bébé Diouldé ñaari mbër yaa ngi leewtoo ba léegi Caatu Yoff Bébé Diouldé Caatu Yoff Bébé Diouldé méb na cokkaas Bébé Diouldé dawaat na méb na cokkaas Caatu Yoff daje nañu Caatu Yoff takk na ko jàppante nañu Caatu Yoff am na ngemb Bébé Diouldé am na ngemb Caatu Yoff a ngi koy bët jong leen ko lay la jël bu rëy
ay waay jël bu rëy waay ay waay jël bu rëy waay ay waay jël bu rëy waay loo bëree lan la dama koy enchaîner ak nag ay li ma tudde ay daj dëpp parce que yooyu du combat yu ndaw yooyu moom sax ci laay gën a waxtaan ak moom ndax moo tëgg double moteur Mame Balla keroog stade bi foo sànni mbàttu mu tag moo tëgg Lac Rose Moussa Ndoye jox ma combat yooyu. action rapide da ko man laa ilaaha illallah arbitre bi sifflé na combat bi ndeysaan Mame Balla à gauche double moteur sunu ndeyjoor Mame Balla mi ngi jiital tànku ndeyjoor ba ndeysaan double moteur Mame Balla double moteur Mame Balla double moteur Mame Balla dóor na noonu lay def day tapas noonu lay def day tapas laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah Mame Balla assure Mame Balla ndeysaan Mame Balla double moteur ak dóor double moteur xeexu koral ma kor dóoral ma dóor koral ma kor dóoral ma dóor laa ilaaha illallah Mame Balla war na ko ndomba Mame Balla war na ko ndomba da koy sempi déedéet double moteur nee na ko maa bañ laa ilaaha illallah ba léegi amagul Mame Balla ngi dóor Mame Balla ngi dóor Mame Balla ngi dóor Mame Balla ngi dóor double moteur Mame Balla ndeysaan laa ilaaha illallah double moteur war na ko ndomba laay ma ngay def ndeysaan xoolal ma lii mi ngi may fàttali Eumeu Sène ak Balla Gaye numéro 2 nii la may fàttali ndeysaan benn pied bi laa ilaaha illallah benn pied bi double moteur nee na moo bañ moo bari jom moo bari ngor xel maa ngi dem ci li ko topp lépp laa ilaaha illallah arbitre bi arrêté na combat bi nee nañ jeex na lan moo xew lan la ñuy wax ñu déglu lu arbitre yi di wax ñu déglu ñoom ñett ña ngay wax ñu ngay póotum biir nekk arbitre yi laa ilaaha illallah Mame Balla daan na double moteur Mame Balla daan na double moteur laa ilaaha illallah xoolal Lac Rose mel na luy dóor Moussa Ndoye daw na jël na Lac Rose jël na ko ma ngi koy weñ Moussa Ndoye nga koy weñ ma ngi koy weñ Moussa Ndoye nga koy takk Moussa Ndoye nga koy weñ mi ngi koy takk Lac Rose bañ na ak ndengeñ Lac Rose a ngi jàpp ci ngemb mi ngi bëgg a jàpp ci ngemb lu dëgër Moussa Ndoye ngi bañ ak loxo bi bu ma doon Moussa Ndoye damay travailler bàyyi ko foofu. waaw wuti fu ma jàpp waaw. Lac Rose a ngi jàpp. Lac Rose bëtt na ko. Lac Rose Moussa Ndoye doon na ko piit. ña ngay xeex. daf ko doon njiin ci diggante bi. xeex bi metti na. waaw di ko Lac Rose bët. wane jàmbaar bu am fit. oh bi kii boobu demoon waaye Lac Rose loxo ma ko may chance. waaw ay ca peer. arbitre bi sifflé waat na. Moussa Ndoye Lac Rose. Moussa Ndoye am na lu muy signalé arbitre bi. mais arbitre bi nee na ko bëreel. protestant bi la moom lay signalé mais bu yoonam nekk ci loolu ndax bëre dafa sew. Moussa Ndoye ñam na xeex bi bëgg koo bàyyi. jël na Lac Rose bañ na. Lac Rose bañ na. ñoom ñaar fii ñu toll pourtant ko ëppoon fraîcheur rek daan. waaw parce que ñoom ñaar ñëpp sonn nañu. waaw te dañoo ku ci nekk da ngaa jàpp physiquement joxe nañu. waaw ku ci nekk say loxo dugg na ci sa ngembal morom. seen congo bu njëkk ñoom ñaar moo metti. ñu ngi koy mooñ rek. Lac Rose Moussa Ndoye HBK ñu ngi bëri lu rafet. mais Lac Rose fi mu jàpp bëgg a booleel ak xeex bi day metti ci moom. day metti ci moom. Moussa Ndoye ak Lac Rose Moussa Ndoye ngi dóor. Moussa Ndoye ngi dóor. la ilaha illallah. génn nañ ci. Bécaye am na lu feeñ ci combat bi de. waaw. coono feeñ na. coono feeñ na ci combat bi. ñoom Gris Bordeaux ñoom Forza. waaw dañuy soxlu il faut ñoom ñëpp ñu ngi daw di dugg ci géew bi. seen mbër physiquement te ñaari. Ndoye jox nañ ko benn avertissement troisième. ba pare yëkkati nañ loxo Moussa Ndoye am na ndam ci Dieye gis nañ ko ay combat yu mag surtout combat double moteur ak Mame Balla moom je pense que 3 heures stade bi fees na. waaw
3 heures stade bi fees na ak mbay guy gi laay goote. mbay guy gi am na laay ci combat yi ngay lim fii sax maa ngi koy fàttaliku. wallaay fekkuma Sénégal. mooy li ngeen doon wax léegi. ci dëgg day boot àll bi laa ko seetaane. mën naa ne. mais loolu yëpp rek wax bi day dellu si waat rek. maa ngi gërëm ñi ma àndal mënuma leen a fay. dese luñ ma dara vraiment lépp lu ma leen jox rek matale nañ ko te nit ñi itam nañu roy ci ñu mel ni ñoom. nit bu la wóoloo ba dénk la. nga la waay nga góorgóorlu. waaw xam ne ki la dénk. sa yëf la yaa ko moom. parce que tey fi mu toll nii bu amoon ku génn ci biti léegi nii maa ngi nuyu sama Ablaye. waaw laay parking. am na jaaykat oto la. boo génnal léegi nii di wax ana borom oto bi day wax maa ngi nii. kay arrière kon moom tey fi mu toll moom oto bi. kon bu ñu leen dénkee dara nañ ko gëm. yaa koy employé. voilà tey fa mu toll moom oto bi. parce que ku génn laaj ana borom oto bi moom ngay gis. kon nit ñi nañu yeewu ci loolu. ñu jàppalante bañ a jayante promoteur yi beneen bi ci des promoteur yi ni ñu am ay ménagères comme ni mbër mi amee ménagère. loolu dafay dooleel làmb dafay bokk ci kii parce que xaalis boo koy joxe dafa war a am garantie. dafa war a am témoin war a am lépp man samay contrat yi may def yëpp wala leen boo ci gis su ma bindee sama contrat. dafay am ko ma témoin. mbër mi ni muy am ay ménagère mu mbër mi signé ménagère bi signé keneen si noonu laay signé sama manager si. parce que lu amul seede baaxul liggéey ko. lu amul seede du baax. kon nañ koy góorgóorlu di ko fonkoon ne. bari na fi ñooy dégg dafa bari coow ci loolu. dafa bari coow ci loolu ay demante police ay indi fii. kaay fay fii man li ma ci fay ci yooyu mënu ma la wax ni mu toll. ci remboursé ci remboursé ay xaalis yoo xam ne bul comprendre mais yooyu nañ ko moytu. nañ ko moytu man mbër bëri na. mbër bëri na ba pare ci biir stade bi. génne paaka. waaw Abbas mi ne ci stade bi mën na la ko wax. waaw Iba Mar gii la. Abbas dama kaay ma ñëw mu ne ma mbër mi daa génne paaka diw lay xaar fii. promoteur ba la naroon a xaar pour jam ko. ma ne ko Abbas lay wax ne ma xëcc mbër bi yóbbu ko sama oto jël xaay bi mu ko amee li mu toll. jox ko. ne ko demal. te mbër ba daa bëre daanu. ba pare am lu ko promoteur ba amel joxu ko. jox ko mu indi kii ma fay mbër bi mu dem. maanaam jour boobu bëriwul. bëre na làmb ji romb na bëre na le même jour. bëre na ba pare génn jaasi non seulement dafa ñàkk mais la ko metti ci promoteur ba. dafa bari ak la ko metti ci làmb ji yëpp dafa jàpp ni sax. xëy na parce que jotul avance ko daaneel jotul avance te bëre na. te bëri na ak ay waxi kese ki ak waxi kese. jotul avance CNG. non xam nga. dessous de table ba la. xam nga làmb ji. waaw li ciy taxaw mbër yi duñ jot xaalis dafa bari. ay jëy loolu leeral ko waay. non li ciy taxaw mbër yi duñ jot xam nga Abdoulaye. gars yi dañuy wax nii rek di kii wala leen mais ku jar a àndal la. xam nga lu tax. ñi ñu jiite ñëpp wala yu ànd ak moom képp ku ci taxawal ku bëgg ay combat nga di ko taxawal. te yoroo xaalis liquide avance. waaw billaahi du la taxawal làmb. waaw. du ko taxawal. waaw lépp da koy teg ci ay conditions yu leer nañ. mbëri ngi bëri fii te du jot dara. mbër yu bëree ngi bëree jotuñu avance ay bolok li ngay dégg ñu wax ay bolok bi wala ngay dégg ñu wax bolok yi wala ngay dégg ay visa lañ leen di ay nangam lañ leen di kii mbëri ñooy tëgg seen bopp ñu ci bari nañ ko wax mbëri ay jàmbaar lañ ñooy tëgg seen bopp ñu ci bari yooyu dafa bari ci làmb te gis nga yàqu làmb yi ñuy wax yëpp yooyu moo yàq làmb ji amatul benn règle te loolu sa association da koy xeex quand même leneen non ñun waxuñu da koy xeex dañ cee nekkul nit ki loolu nekkul nag mënoo ko xeex nekkal ci li nga war a nekk te gëm li ngay def ku ànd ak yéen daal day génne avance ku ànd ak ñun da ngay génne avance bu ma sëkk joxe ko boo ko deful doo ànd ak ñun loolu au moins ci sentiment alors lamb yi ngay tëgg jéey wax naa ni wutoo ci xaalis mais aussi kuy dugal xaalis war nga am retour d'investissement bari na gars yi wax ne daal dañuy perte ci lamb jéey li ngay perte moo ëpp wala li ngay gagné moo ëpp non li may gagné ci lamb moo ëpp foofu mën naa ne wax sax na lamb daanaka perte ñu ci ndax visibilité bi ñu am ci lamb ok ak li nga xam ne moom la ñuy jànkonte ci lamb ak xolu sénégalais yi ñu ciy kontaane loolu mooy bénéfice kon tëgg lamb du xaalis kese déedéet du xaalis kese donc satisfaction morale moom moo ëpp doole que fuuf moo ëpp xaalis bi nga ciy gagné li ngay am ci loolu noonu moo ëpp fuuf xaalis bi mais lamb da nga koy tëgg ba pare ba lamb di jeex nga day yëg nit mu may la terrain nga day yëg nit mu may la oto ndax kontaan nga day yëg nit mu defal lu lépp loolu nga ñëw ñu jox la cër boo xam ne nii ay milliards amul cër boobu wallaay ci sa business bi ngay def sax léeg-léeg nga dugg bureau am kayit gooy lijjanti ñu ne ah jéey mi ci làmb ji non daal la ko yombal bu mu rang bari na lool donc te loolu trop macha allah yooyu dafa am solo alors lu mu am ci làmb li ñu naan nag sàccum ndënd yomb na waaye foo koy tëggee moo jafe am na ay combat yoo taxawal fi mu nekk nii waaw jéey jaaxle woo fi mu nekk nii nag Gris 2 Abdou Diouf Diarra 2 Mbaye Tine Jackson
ak Naaru Sogas. waaw Liis Ndiago ak Caatu Rëbës. waaw combat yooyu taxaw na ñu ànd ko staff bi rek comme ni ñu ko waxee noonu dama jékki-jékki rek comme li ma lay wax chaque jour rek jékki-jékki rek Gris 2 Abdou Diouf. damaa toog sama bureau 10 heures ñu woo ma ñu ne ma tey la ñu def jàkkaarloo. waaw tey la ñuy defee jàkkaarloo. te yaa tëgg lamb damaa tëgg lamb ji boo ñu ne ma waaw. noonu ma xëyen dem presque boo xoolee sax aw ma fa sax 2 minutes fekk naa mu jeex. ci signature bi parce que loolu yëpp rek maa ngi remercier ñi ma àndal ñoom lu ñu bëgg rek man pare naa pour ñu def ko tey bu ñu ma waxoon combat lu mu mag. combat bii lañ bëgg a taxawal. ma ne leen gis ngeen seen bopp ñu ne waaw man leen taxawal ko. man loolu laa ci am. mais daal yaa ngi xaar ban période nga ko bëgg a tëgg pour libérer mbër yi libéré wu. instant bi bu ñu pare woon wala li nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee ñu pare nañ ñun pour tëgg ko. noppi nañu ñun bu yàgg noppi nañu. noppi ngeen daal huis clos bi daal yéen a ngi ci. waaw huis clos bi aussi. huis clos bi waaw ba léegi ñu ngi ci ak anam huis clos bi xamuñu waxuñu kenn ne ko dañ koy def. huis clos bi dañu wax suñu programme wax ne nii la ñu bëgg lii la ñu bëgg état jàpp lañu ci lii. pour ñu def huis clos comme ñëpp. parce que itam vraiment ñun ci ay sénégalais la ñu. dañoo bokk ci réew mi. li nga xam ne génn na ci réew mi ñu koy def ci doomi réew mi. war nañ ko def ci ñun itam. mbër yi dañoo bokk ci réew mi te ñun bu ñu defalee defal nañ mbër yi. parce que ñun ñooy bailleurs yi ñooy jox mbër yi xaalis. tey fi ñu toll bu ñu financé mbër mi nga xam ne jot na avance am loo sam dafay dañ koy daal di teggi ci moom. tegal ko làmbam huis clos bi daal di frank ko laay toll. ñu huis clos bi pour nit ñi comprendre ko noo koy expliquer ban huis clos la. huis clos bi pour nit ñi comprendre ko. da nga tëgg sa làmb ba pare ku ci am partenaire boo mën a àndal nag. ñu fekk ñu tijji làmb ji. mën nga ko dem defi. waaye ñun comme par exemple ñi nga xam ne moom lañ def partenaires yoo xam ne ni ñimeeguñ ko ba war a ñëw ànd ak ñun parce que kenn du tëgg sa làmb ba pare dem sànni sa xaalis. dañu proposé ak gouvernement bi. am lu tax ñu bind ay kayit. tegale ne lii lañ bëgg suñu defalee lañ bëgg. ñu bàyyi huis clos bi ñu daal di ànd ci. manque ak gagné bi buñ leen ko defalee. buñ ko combler daal ngeen accepté huis clos bi. ñu àggale combat yi yëpp. waa kay waaye nag kenn du leen bàyyi ak seen huis clos te duñ leen jàppale. muy leen kenn du leen def loo huis clos ku leen bàyyi ak seen huis clos rek te jàppale. non loolu mënul nekk parce que kon mooy tëgg làmb. bàyyi la sa huis clos fan ngay tëggee làmb. waaye daal ñu ne la supporter dugul dara dugul benn kii amul. waaye manque ak gagné boobu. moo waral huis clos bi. moo waral huis clos bi. très bien ak réew mi toll moo waral ñu bëgg a def huis clos. ban yaakaar nga ci am fi mu de ba fi ñu toll information. non fi ñu toll nii xam nga mbiru gouvernement du gaaw. ñoo yéen ak ñi leen jiite CNG bi amul loo leen échange ci diggante bi. non li ñu échange ci diggante bari na laaj nañ leen ñu ngi ci. comme ministre bi dafa am date bu ñu joxoon. waaw date bi ñu joxoon passé na. gisaguñu dara ñun moom bu ñu jógee. monsieur bi joxoon na date ban date la woon. non daf ñu waxoon dinaa jébbal dossier bi diw su ma jébbalee dossier bi président fekk dafa war na def ministre de conseil. conseil des ministres. conseil ministre. boo ko war na def. mu ne dina joxe dossier bi bu joxee dossier comme joxe na dossier bi. ñu ngi taxaw di xaar revenu ba xam lan la. waaw bu résultat bi ñëwee. c'est-à-dire bu résultat bi ñëwee rek lu ci war a doon. ñu moom la mu waxoon daal jébbale na ko. jébbale na ko ñu ngi xaar. alors wait and see comme disent les Anglais ñu xaar. alors alaaji ngañ kër gi daa am gan de. waaw gan gu mat gan. waaw waxoon naa la ko de. am ponkal dugg na fi. waaw waxoon naa la ponkal dugg na fi. waaw kooku mooy kan le Don King de la lutte sénégalaise. Gaston Mbengue. Gaston ñëw na fi. gisante ak Mamadou Ibra Kane suñu boss. ak ñoom Alsane Samba Diop ak ñoom Boubacar Diallo. direction générale bi de manière générale pour waxtaan ak ñoom ci partenariat bu mu bëgg ñu seq ko ak moom ci combat yi muy tëgg. partenariat bi nag leer na moo di ni moom dafay signé ak ñetti télévision bi ci njëkk gis nañ ko barki démbo Ndiaye muy 2STV. moom la signal mais 2S daf ñuy jox canal signal bu leer. ñun ñu commenté ak suñu commentaire bopp ku nekk dem xam nooy toje sa bopp. RTS. waaw ba pare ñu jàllale ko TNT. TNT lay jàll du jàll ci canal bi donc loolu yëpp Gaston indi na ci ay leeral ginnaaw bi nga xamante ni signé na ak direction générale ñu proposé leen élément boobu balaa ñuy yëkkati jotaay bi. waaw tey dama ñëw sama kër muy ITV fekk fi sama ay rak Mamadou Ibra Kane PDG ak ñi fi nekk ñëpp ñoom buubs ñoom ñëpp pour ñu liggéey ren ci làmb ji parce que ay professionnels lañu ci xam naa ni lu ma neex rek laa fi am moom ak yeneen ñaari télévision ci Sénégal
ñoom laa signal ñu ñett ñoom ñoo koy def direct le jour du combat ñi nekk ci biir Sénégal yëpp danañ ko mën a seetaan mais nag image yi dañ koy occulter du génn Sénégal réseaux sociaux du ko génne lépp danañ ko verrouiller te y aura pas possibilité de piraterie parce que pay-per-view bi ci à l'extérieur lañ koy jaay ku nekk hors du Sénégal mënu ko seetaan loolu ci pay-per-view mais ku nekk ci biir Sénégal vraiment danañ la ko may ñëpp seetaan ko pour nit ñi féex ñu xaw a fàtte mbas mi cay ñaan yàlla mbas mi jóge fi loolu aussi ma gis seen genre émission yi ngeen di def mu wóor ma ni yii c'est des émissions saines ma xam ne làmb ji mën naa ko dugal fii combat yi ni xaar mooy su fekkee ni man jàpp naa bàyyi naa xel le 4 avril wax naa ko président CNG bi wax naa ko ministre bi mais dañuy xaar ministre bi validé jox autorisation CNG jox nu autorisation ñun promoteur ñu mën a officialiser nag date bi mais daal dañ ko jàpp pour combat bu réy noonu fête de l'indépendance ñëpp toog seen kër fête seen indépendance seen biir kër defe naa ni Modou Anta Diène Kayré Lac de Guiers numéro 2 Eumeu Sène defe naa ni fête gu mel noonu ak yeneen dana am yeneen yoo xam ni ay surprise lay doon yi am ci làmb ji parce que arène bi yaatu na mën na fa def yeneen distanciation bu mat sëkk am fa ministre bi dañuy xaar autorité yi pour ñu wax ne it ñaata nombre moo fay dugg suñu nee bu fa kenn dugg it kenn du fa dugg parce qu'il faut aussi être respectueux. Gaston wax na ko mooy suñu mag ñu doon ay rakk ci moom suñu diggante nekk diggante bu yàgg loolu moo tax suñu waxtaan guddul jafewul ndaxte boo nekkee chaîne de télévision boo xamante ni yaa ngi daanaka soog a commencé même bu fekkente ni am na expérience bu nekk ci ginnaaw lii la jig mooy nga liggéey ak koo xamante ni professionnel la nga liggéeyal koo xamante ni c'est un homme ambitieux c'est un homme de vision Gaston ku am xel la ku xelam ubbeeku la ku xelam yaatu la li muy gis ci kanamam loo xamante ni du n'importe qui moo koy gis parce que non seulement def ci yàgg mais dafa doon professionnel de la lutte am na benn partie bu am solo ci business plan am boo xamante ni moom daanaka def ko maye mën nañ ko waxee noonu mën nañ ko nangul gannaaw bi télévision yi war a wone combat bi fii ci territoire national ñi nekk bitim réew ñu mën koo seetaan ci pay-per-view du question defal ko publicité mooy loolu il faut ñu nangu loolu mooy le modèle économique sinon rek dafay metti mais li gën a am solo mooy que ni ñii fi nekk yëpp dinañu mën a seetaan ci seen télévision gratuitement li ci des maintenant moom ci modèle pay-per-view bi ñu war koo mën koo nangul donc di ko jaajëfal ci partenariat bi ci confiance bi di wax ne daal ITV ak groupe E-Media dina ci taxaw comme ni mu waree pour événement bi doon événement boo xamante ni bu ñuy nettali la pour la première fois ñuy wax ne def nañu làmb un grand combat à huis clos waaye nekk na une réussite totale réussite au plan médiatique réussite au plan économique ak au plan social loolu daal moo ñu tax a jóg. dana ci ànd ak aussi coordonnateur boo xam ne ñu koy wax Mbaye Fall ñëpp xam nañ ko ci làmb ji te tamu claf boobu moom laa nekkaloon tey mu dellu si waat moom am na émission bu doon daw ci yeneen i télé sax moom moo ko moom muy l'Oeil du Tigre mais muy nit koo xam ne aussi professionnel la il faut ma tudd ko ci seen télévision bi te su ñëwee ba nu commencé moom organisation bi moom moo ko yor coordination bi moo ko yor su ñëwee da ngeen xam ni vraiment dana apporter ay innovation yoo xam ni télévision bi sax dina ci gis boppam. ngañ moom ni ñu koy waxee ci bu Gaston dugg see fii nag. waaw fi mu fëgg baax na. waaw fi mu fëgg baax na. li ci des nag na ko bàyyi ak ñun. waaw xam nga. na ko bàyyi ak ñun Hadj Malick di ko féliciter. di leen ñaanal yàlla
lépp lu ñu mébét ci làmb ji mu yegg amiin ren kon li mu def nii ak direction générale bi ñun ñoo des ci liggéey bi mais moom la ko waroon def na ko mooy ñëw siyee bàyyi ñoog la ca des xam naa ne nag waaw ak Eumeu Sène ak Diène Diouf Kaïré xale bi nekk Thiès Modou Anta loolu en direct lay doon fii très bien incha allah léegi bu ko defee ci loolu nag ñun ñoo des ci togg mi moom dem na marché ba indil lu nañu seetaan Père Gas waaw yow bu ci sa loxo bu ci sa yoon nekk tëddal nelaw rek nañ daan def rek nañ ko def xam nga na woon fa woon ñëwoon na woon di nuyu nag di ko gërëm félicité di ko ñaanal yàlla ko yàlla jàppale ci entreprise am amiin xam naa lu bari mu ngi ko ci def ñun lu bari sax léeg-léeg mu defloonu ko ci yaakaar waaw te xam naa ne lu ci ne mën na koo dox it waaye li ma la wax ci moom rek moom laay wax ci Abdou Fall moom laay wax ci Abdou Aziz Ndiaye ñi nga xam ne pratiqué laa leen ci seen lu bari muy ay xale yoo xam ne état bi xam ne ñu ngi contribuer lu dul làmb ci réew mi ci impôt ak emploi te ñu ngi ci làmb ji impôt emploi voilà jërëjëf en tout cas Dieye ñi ngi lay gërëm ci disponibilité bi parce que xam nañ ni jot bariwul surtout jamono ji nga xam ne foog nga tësi pour mën a régler sa entreprise régler sa association régler sa mbiri làmb ak yu ni mel parce que jamono ji metti na waroon nga sax tukki mais nee nga ma am na lu ñu la imposé lu nga xam ne sax moo tax demoo waaw kon mu mel ni que mbir mi metti na te fépp lay méttee ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj balaa ñuy amaat beneen jotaay incha allah ci sa ay programme te nga xam ne ñun dinañ la accompagner. boo signé ak boo signé wul suñu yoon newu ci ñun dañ lay gunge. non xam nga waaw man moom signé ak bañ a signé yëpp yéen ñaar da ngeen a bokk si man. mu ngoog maa ngi yéenay man. mi ngi noonu mais kon ci loolu yëpp rek suñ papa Gaston fu mu signé rek. daanaka ñun signé nañ fa ñu koy nuyu de passage. di ko wax ne ko combat yi mu tëgg neex na. Sénégalais yi yàkkamti nañ ko soxla nañ ko. ñu ngi ko ciy xaar bu baax di ko ñaanal yàlla mu eggale ko ak jàmm nag. eggale ko ak jàmm mu dàq combat yi mu daan tëgg. parce que mérito na ko te moom liggéey na làmb. te itam képp koo xam ne nii rek war nga mën a gis sa bopp ci làmb di jàppale làmb kaay nga jàppale suñu papa Gaston ci làmb yi mu tëgg parce que luy développé fii ci réew mi ci la bokk. ndax itam lëg lu mu gaaw du di ko nangul na ko itam. say nopp gudd na. mën naa daw. ndax li tax làmb yi mu tëgg ak làmb yi ma tëgg bokkul. mat na samay bu tëggee benn làmb moo ëpp samay làmb yëpp. kon kooku ki yenu lu diis ki yenu bërigo ak ki yenu siwo mënuñoo yem. kon dañ koy ñaanal bu baax muy moom di Abdou Fall di Pape Thialis. yàlla defal leen jàmm bu baax ci seen làmb yi ak bépp promoteur nag ñu am ci koom-koom ba nga xam ne ak ñeneen ñi ñëw itam ñu mën a tëgg seeni làmb mu neex lool. di nuyu waa Sénégal bu baax nag Malick. di nuyu waa encore rek waa Guédiawaye nga xam ne dañuy sonn ci man lool ma xam ne deseelu ma dara ndax boo xoolee bi ma waxee ne émission bi dama koy ñëw lii sama jabar moo ma ko jox ma xool ci suuf Assane Sall dem defar ma ay dàll waaw maa ngi nuyu waa Jaxaay ñoo la préparé bu baax sa jabar nag dinaa ko clash quoi parce que man ak Dieye ay jumeaux lañu di nga fa ñëw sama ndimo na ñëw da ngay xool ban jour nga am jot nga ñëw parce que dafa toxu këram d'accord inshallah nañ ko seet dem léemu ci kër gi nga dem dinañ ñëw léemu si fa bu saw yàlla xam nga maa ngi daje ak Baba Diaw mu ne ma sawaay jaar na fi yëg naa la. Baba xale bu baax. émission bi jeex na li ne ci kër ga moom lépp moo ma ko jox wax na ma ko nee na ma sawaay li lépp li ne ci kër ga baax moo ko jox leneen li ci des maa ngi ko jëndee ci soxna Abdou Fall. waaw parce que man damay jabaru Abdou Fall joojo laa dem jënd. ndeysaan ca joojo yeneen mobile yi des. ndeysaan xoolal maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp nag vraiment ñu rafet na yéen a ngi liggéeyal seen xoolal la balle boole kenn dara loolu la ñuy doxal ci loolu la ñu nekk maa ngi nuyu Samba Thiam di nuyu Baye bu baax di nuyu nag jibi ñi ngi jibi gaz ñu koy woo jibi gaz di nuyu waa Guédiawaye bu baax daal vraiment ak Diawa sunu xarit kii Alioune Diaw maa ngi koy nuyu d'abord léegi ndeysaan woo na ma ni ma Dieye nee na ma foofu la waaw léegi rek ma jàppale sama rakk ji nag ma jàppale promoteur bi fay vraiment am ay wax yu am foofu mu di ma wax ne ma maa ngi xaar pour nga defar lépp mu nekk jàmm mais incha allah li am lépp nee na si jàmm. defar rek la wax te jàmm rek ñu war jàmm moo li may wax xam naa ko de. man daal maa ngi nuyu waa Sénégal gépp bàyyi ma merci beaucoup en tout cas ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. di jaajëfal tamit sunu gan gi. tubarkalla waaw l'écran léegi nag émission bi ngeen xam ne l'écran moo leen ko may.
arène sénégalaise l'écran la ci jamono ji ñu toll ak contrat bi ñu am ak ñoom di nuyu Habib mi nga xam ni jaar na fi ci confiance bi ñu am ci ñun ba ñëw liggéey ak ñun ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje altine incha allah ci beneen émission arène sénégalaise. ni jigéenu Sénégal yu bari maa ngi taamu meewu l'écran ndax nag mooy garanti meewu nag piir bu am juróom-ñetti ferñeent l'écran firnde mbëggeel bi gën a wóor. sama liggéey bés bu nekk mooy toppatoo nit yi maa ngi def li ma mën ndax wérgu yaram dafa am solo maa ngi dox ci li gën tamit ngir toppatoo sama njaboot ni jigéenu Sénégal yu bari maa ngi taamu meewu l'écran bés bu nekk ndax nag mooy garanti meewu nag piir bu am juróom-ñetti ferñeent li gën ci sama wérgu yaramu njaboot te seen wérgu yaram amul njëkk def li gën rekk moo am solo te taamu meewu l'écran moo am solo l'écran firnde mbëggeel bi gën a wóor